ak senevision.com, la crédibilité notre credo. senevision.com wóor la ñuy tëggoo. senevision.com kumpa tàggoo nag yéen. kii nag di leen wéy di ñaan ngeen di abonné ci suñu site bi di senevision.com te bu leen fàttee di bës cloche bi mooy tax mu leen di man di signaler bépp vidéo boo xam ne dugal nañ ko ci site bi ngir ngeen man di topp suñu programme. gannaaw bu ñu leen nuyoo di leen jaar di rafetlu seen ànd ak ñun ci émission leeral li ngeen ko xamee samedi ju ne 15h ñu ciy dalal ay kilifa ay kàngam yu nekk ci réew mi wala ci département Mbacké ci présentation bi ni ngeen ko xamee fan yi ñu ci ànd ak le doyen Abdoulaye Bamba Sall bu observateur mu ñuy gunge ci émission bi nekk mbégte ci ñun saa buñ ci ànd ak moom fan yi nag yaram bi xawoon na sutante di ñaan yàlla gën a oyofal yaram bi ni ngeen ko xamee ci réseaux sociaux yi ci suba ba léegi jëm ci bi ki ñu invité tey di l'honorable député Serigne Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly nekk le coordonnateur mouvement Bokk Gis Gis ci département Mbacké nekk député à l'Assemblée nationale moom la ñuy invité tey ji fas yéene waxtaan ak moom ci actualité niveau local fii ak it niveau national bi buñ ko waxtu wi mayee alaaji ñu sant la baax na gërëm la ci yitte ji ngay di ñëw di wuy si waaye yow rajo bi ba mu fi ne ba léegi yow ci nga bokk daanaka ci kër gi ci nga bokk loolu nekk mbégte ci ñun ñu bàyyi la nga nuyoo ak auditeurs yi ci 106.0. jërëjëf Cheikh ñu ngi amaat mbégte tey ji partage ak yéen studio Benno FM bi ci émission leeral bi comme ni nga ko waxee di am mbégte aussi ak di jàkkaarloo ak l'honorable député Serigne Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly député du mouvement Bokk Gis Gis di ko sant ci honneur bi wala privilège bi nga xam ne defal na ko Benno FM ngir ñëw wuy si ci li nga xamante ni mooy jataay bi ndax xam nañ ne ñoom ci jamono yi ñu ngi jóge ci ay liggéey yu xaw a fasantikoo yoo xamante ni ak dëkk bi ni mu demee mu bàyyi itam yëpp bi ñu ko wooyee wuy suñu loolu amuñu ci vraiment fayam di ko sant aussi ci disponibilité bi mu am de manière générale ci li nga xam ne mooy médias yi au niveau local lu mu bàyyi xel la parce que ku ñu suivre la yoo ci lu bëree bëri mu koy réserver fi nga xamante ni mooy dëkk bi mu nekk diggante Touba ak Mbacké loolu aussi je tenais à le remercier di nuyu ñi nga xam ne ñooy bàyyi xel émission bi. voilà jaajëf loolu am na solo honorable mbégte la nag pour ñu invité la fii ànd ak yow ci émission leeral comme ni fi ay kilifa di jaare ñu sant la baax na gërëm la ci cër bi nga xam ne ni jox nga ñu ko ñëw wuy si ñu ci émission leeral ñu bàyyi la nga nuyoo ak auditeurs yi ci 106.0. jërëjëf Cheikh maa ngi lay sant bu baax di la nuyu di nuyu sama xarit Bamba di koo xam ni ku ñëpp ràññee la ci jëfam ak liggéeyam bu rafet di nuyu seen kilifa gi Mortala di tàmbali sama nuyoo ak sama cant jëme ko ci la xalifa général des mourides Serigne Mountakha sama waajur di sama sëriñ di ko ñaan mu yàgg fi te wér ak la porte-parole xalifa général des mourides di nuyu mbooleem askan boo xamante ne ñoo nekk ci département Mbacké rawatina Touba di ñu déglu wala ngay seetaan li nga xamante ni mooy ci seen YouTube bi xam naa dañ ko ci dugal di ñaanal ñëpp atum jàmm di leen wax ni bonne et heureuse année 2021 kon ku ne xam na ni dugg nañ ci at mu bees moo xamante ni at la mu am yaakaar moo xamante ni askan bi yëpp seen année la buñ ci àndee pour que mën a suqali suñu réew génn nañ ci at mu jafe boo xam ni atum doy na waar 2020 bi yàlla na dem yóbbaale ay musibaam ak ay mbasam tey tamit ñaanal bu baax a baax réew mi dal am fi ak jàmm mais nag Serigne Mountakha ñi ngi koy doolee ñaanal bu baax a baax a baax a baax yàlla yi guddal fanam wéral ko ba naal yi sumb maamam yëpp ñu ànd ko ak moom ba mu àggale ko la kaw jotam di sant waa Touba yëpp di leen gërëm te di ñaan yàlla émission bi nekk la meilleure émission ci 2021 ndax man département bi la am Touba la am d'accord émission bi daanaka tey Bamba El Hadj moom la ñuy jox moom moo ko fas yéene diriger benn laaj rek laataa ñu ñëw ci moom ci bi ngay campagne ci dëkk bi di Touba foo dem sa discours bi ngay njëkk a tenir mooy boo gañee sa salaire da nga koy jox regroupement jigéen ñi ak association yi nekk ci Touba loolu ndax yaa ngi koy def. waaw maa ngi koy def Bamba mais defuma ko individuellement ku ne xam na salaire député 1,3 million la. buñ ci dindee li nga xamante ne moom la député bi jëloon pare 700 000 francs la mu nekk 1,1 million francs 600 000 francs moo ci def chaque mois. action yi ma fi def yoo xamante ni yëpp dama ko mane ci salaire bi la bokk ndax dama ma dem ni ab salaire doo ko jël du ko may ay nit benn nit da nga koy may ay nit
maa xam mooy nga xëcc leen Adisodo wala nga jël ay machine wal wala nga financé leen wala dara am nga yëkkati ko jox ko population bi am ku ne xam na ni li ma def ci Touba bi ma faloo ba tey bu fekkoon nekk naa député fanweeri at du tax ma def ko te lépp maa ngi ko jëlee ci salaire sama député ak sama liggéeyu bopp pour man ko man loolu mooy li nga xam moom laa def. d'accord El Hadj. jërëjëf Cheikh sëñ bi yaa ngi koy wax léegi ci sa entame propos ngay wax jafe-jafe yi nga xamante ni moom lañ génn ci at mi ak yaakaar yi nga xam ne moom lañ am ci at mu bees mi président de la République def na discours wax na ko dinañ ci ñëwaat ci biir ay say commentaire ak yooyu mais booy xool li gën a jafeel at mi dañuy jàpp ne mbas mi la ak li mu fi def ci ay loraange ak ni mu ndóolale dëkk bi ainsi ñu jàpp ne 2021 mën na am mu am un souffle nouveau ay yaakaar yu taxaw jëm ci loolu muy ñaari xaaj suñ la ci doon dëkkal ci diggante boobu lan moo ci sa position. waaw suñu Baba sama position mooy position askan wi ku ne xam na ni feebar bi bu mu duggee ci réew mi ginnaaw xalifa de Mouride bi mu jëfee jëfum juree jooju man maa si topp yëkkati alal ju bare bari jox ko comité bi muy région de Diourbel yóbbu ko ci gouvernement mu toll ci 5 millions génn waat 17 millions francs CFA jënd ko ab dund pour séddale ko askan wi génn waat 4 millions 500 jënd ko maanaam li nga xam mooy matériel masque ak ay sel yóbbu ko ci dimbalee ko élèves yi yëkkati 500 000 francs et 1 million jox ko parents d'élèves muy seen transport dem ci Al-Azhar yëkkati fa parce que ay valeur u 500 000 1 million pour jox leen ko ci ay matériel loolu mooy li nga xam ne mooy sama première action deuxième action bi nga xamante ni ubbi naa ko mooy jéem a sensibilisation askan bi mobiliser ñaari téeméeri xale yoo xamante ni dañu sol ay tiset pour tu joxe li nga xamante ni mooy ay masque yëkkati 1 million masque yoo xam ne mus am ci histoire jëbal ko la xasaat di murid loolu yaakaar naa ni xeex la boo xamante ni bokkuma ci nguur gi mais ci réew mi laa bokk kon tey jii bu fekkente fi ma dëkk lu ma am mu ñoom la Touba laa gëm moom laa bëgg nu ma mel Touba la yaakaar naa ne am na loo xam ne bu ñu ko dee xeex sama loxo si Touba la war a njëkkee loolu moo tax ka ma dox li ma war a doxe li nga wax nag ci 2020 bi ak mbas mi dafa ñëw fekk ci économie bu daanu muy problème boo xamante ni 1 million personnes ñoom ñooy fay salaire 13 millions yi des yëpp secteur informel la ñuy liggéey secteur informel ba ñuy boole ko situation bi am ñu ubbiwaat mais bi fi may wax ak yow nii li nga xamante ni moo jàppoon koom-koomu réew mi ci ab góom dafa gën a yokk ci 2021 bi ndax mënuma concevoir tey ñu jël 450 milliards francs CFA maanaam 4500 milliards francs CFA mooy li nga xam moom lañ jox état du Sénégal à 2021 war ko doxal mais loolu nga xamante ni moom lañ ko jox muy 4500 milliards liñ ko nattal moom lañ ko nattal ni ko yow lii nga war a liggéey mooy budget bi budget boobu nag dafa am dépense ak recette ku ne xam na ni réew mu normal ay dépense am warul ëpp recette am mooy c'est-à-dire li nga xam moom lay gagné ak li muy finance li muy dépensé li muy dépense moo ëpp li muy gagné ndax boo jëlee rek ci li nga xam ne mooy recette budget général bi mi ngi nekk 3226 milliards francs CFA mooy li nga xamante ni mooy recette am dépense bi ngi nekk 3969,9 milliards francs CFA mooy li nga xam moom la war a dépense am na déficit 743 milliards virgule 9 milliards daf ko war a wuti moo xam ne ko war a wuti mais ak Sénégal ak réew mu àddina bu yàqu bi nii nga xamante ni fépp mbas mi laal na leen mënu ko am wala bu koy ami ci ay taux yoo xamante ni taux yu métti la ko amee ndax ku ne xam na ne à 2017 li naan eurobond yi nga xam ne loolu defoon à Paris mais ku ne xam na ne ba léegi fi may wax ak yow amaguñu lan doon séntu ci woon kon yaakaar naa ne situation bu normal ci réew waruñu xool suñu bët pour que ñun li nga xam mooy dox suñu koom-koom alal ji mi ngi fi mais waruñu rek teg bët ci nga xamante ni maanaam fa la nga ko wut muy si waa bitim réew kon jàpp naa ne loolu bokk na si li nga xamante ni ren 2021 adduna sépp mën a xam ni réew mu jafe lay doon ci économique dana dem ba nga xamante ni ñu si bëree bëri ñu waroon a voyage dañ leen tëj ndax dañuy dem ba nga xamante ni daan ko àgg ci kanam mooy bu ñu demee ba tàmbalee vaccin yi képp koo xamante ni amuloo vaccin doo dugg si avion dem voyage Europe yooyu yëpp xam naa ni daan ko mën a def ci kanam maa ngi doon séntu bi ma la placé question boobu maa ngi doon séntu bi nga limee jëftu ji nga fi def yëpp ci première vague bi nga wax fii ci exclusivité Benno ne man pare naa deuxième vague pour kii ndax li ñu jàpp mooy daf mel deuxième vague moo gën a metti mais dégg guñu nga wax ci te waaw te damay day li tax ñuy placé question boobu mooy ñu bëri dañu jàpp ne Cheikh Abdou moom balaa muy réagir rek fokk badd gi dagg ñëpp tëbandoo mu jóg wane boppam nangam lu tax période bi nga xam ne lépp ngi ne nemm te yow xam nga ne feebar bi mi ngi def ay loraange ci dëkk bi xam nga ne boo génne ci dëkk bi ñu takkuñu masque distanciation physique bi demee wut noonu institut maanaam les mesures barrières dañ ko bafoué yow nga defoon ci lu toll nii ci vague bu njëkk bi ñu ne deuxième vague nuyoo na mi ngi def ay kii kenn déggu la
waaw xam nga li première vague bi ku ne xam ne ñu ñëpp la bett te loolu la bett man la mais loo xamante ni dafa nekk loo xam ne gan la gu dëkk ak yow ba pare lànk na du ñibbi la ngay man mooy jéem a dëkk ak moom te jéem a xool noo koy faje ndax président de la république moom mi nga xamante moom lañ dénk suñu réew dénk suñu alal dénk suñu wér-gi-yaram moom wax ne mbas mi ngi fi nañu xool nun dëkk ak mbas mi gan nag boo ko amee dëkk ak moom da nga koy moytu lim bañ nga di ko bañ a def mooy c'est-à-dire population bu Touba dama man pour le moment mooy sensibiliser population bi pour que ñoom ñëpp ñu moytu li nga xamante ni mooy mbas mi xam ni mi ngi fii di takk ay masque di yor ay sel di respecter li nga xam mooy mesure barrière loolu mooy li nga xamante mais dëkk bi dafa guñ defuñ ko daal xam nga lii problème man du ma autorité boo xamante damay joxe ndigal dëkk bi dafa am borom muy Serigne Mountakha mooy borom état bi leen dénk maanaam muy contrôler li nga xamante ne mooy yor sécurité askan bi loolu li moom si man mooy sensibiliser ak jàppale population bu ñu ko soxlaa ci fi nga xamante ni falaa leen war a dimbale mais aussi tamit lu mel ni lu toll si 1,7 million personnes di yeewoo si Touba bu ne la Cheikh Abdou Bara Dolly rek moom moo leen mën a jàppale si dëkk bi kooku tamit ku ko wax nga loo xamante ni lu jafe la malgré que maa ngi def li ma man ñi ma fi def kenn ku ko mas a def si dëkk bi amul te kenn du ko fi def ndax ñi fi dëkk di ndëkk ay politiciens amuñu xol bi amuñu yërmaane si kanamu askan fu defal leen loolu kooku yàlla moo ko dogal ci man dama ko nangu te loolu dama koy continuer sensibilisation bi maa ngi koy wax ci askan bi maa ngi mobiliser ay jeunes pour ñu def sensibilisation bi incha allah bu nee ba sa kanam dinaa gën a yaatal mu dem ba si médias yi pour que population bi xam ni lii di ñëw seen kaw bis bu ñëwee dafay gën a indi loraange mag ñi nañu leen réservé aussi xale yi malgré que bu leen dalee du am benn problème mais mag ñi nga xamante ni tey ñoo fi jógee ku ne xam na ne mbas mi ak feebar yi ñu am il faut que ñu jéem a xool ñu leen di sàmme ba ñuy génn dem bu ñëwee duñ ko wàlle mag ñooñu loolu lañ si man mais mun ñu si aussi leneen quoi mais mag ñooñu ngay wax ñi nga xam ne ñoom lay lor gone yi ñooy dem école ubbi na ñooy dem jëli ko andi ko ñoom demuñu dikkuñu ñoom mag ñi léegi aussi loolu ban appréciation ban regard nga ciy def ak ouverture école fii gis nga système de transport bi ni mu demee diggante Mbacké Touba doy na waar mbas mi ngi def ay avancées yoo xamante ni ci deuxième vague bi pratiquement amuñu koon ci première vague bi loolu lan moo ci sa aussi sa waaw loolu mooy li ma wax rek gis nga bi nga xamante ni école mi ngi ubbi yaakaar naa ne bi mu def sama action bi ñëpp gis ngeen ko yóbbu naa ko ci fi nga xam ne ñoo yor mbirum njàng mi si département bi jàppale la gouvernement bi li ma ci man jàpp naa ne def na ko mais dafa am loo xamante ni il faut que askan wi bàyyi ko xel mooy wax naa ko ci plénière bi boo jëlee vice-ministère de l'éducation nationale 85% di budget ñi ngi jëm ci fay enseignants yi ak école yi kon investissement mënut am foofu noonu beneen bi toppaan mooy dafa am loo xamante ni ci fonds Covid 1000 milliards yi dañ siy jël maanaam lu toll ci 2,5 milliards jagleel ko ministre Moustapha Diop pour mu war ko jënd ay masques mais masques yooyu noonu bu ko jëndee ñi mu ko war a jox mooy ministères yi élèves yi ak ñi nga xamante ne yooyu responsable yi nga xamante ni tey ñoom ñoo yoree association ak yooyu pour que ñu mën koo tasaare mais tey bi mu ñëwee assemblée nationale ba ma ko laajee li mu jënd masque yi tax 2,5 milliards kun ko jox nga war si jënd masque yaakaar naa masque yooyu noonu tey bu ñu ko doon génne wala mu jaar yoon askan yëpp xam na mais ku ne xam na ni loolu amul moo tax que lu sax naa ko sax ni ko il faut que ñu demande enquête parlementaire ci masque yi kan lañ ko jox ak fu mu dugg moom mu wax ma ne am na masque yu fi des yoo xamante bu ko ministre éducation laajee daan ko jox mais man wax naa ministre éducation ne ko bindal lettre ministre Moustapha Diop pour mu jox le masque yi pour nga tasaare ko ku ne xam na ne élèves yi ni ñuy dajaloo noonu ci bàyyi mais mënul ñàkk li mu tax mooy amuñu système éducation bu normal boo xamante ni mën ñu respecter les mesures barrières amuñu ko loolu nag defu état la ndax tey fi ma dëkk muy département Mbacké ban investissement la fi état investi si mbirum njàng mi amul kon loolu ñàkk di vision te xale yi ñooy avenir réew mi yàlla. waaw mais wax nga ko léegi tamit bu weesoo njàng mi aussi au delà de investissement état yi tamit dañu gis ne suñu bokk moomeel yi tamit ñi ko jiite dafa mel ni liñ ci war a taxawee tamit ci wàllum ni ñu ko war a accompagner dafa mel dafa des ndax tamit comme li ma wax léegi toujours mbirum mbas bi daf ñu intéressé trop parce que mi ngi def ay loraange ba léegi gisaguñ benn mesure boo xamante ni jël nañ ko. xam nga surtout le cas de Touba nga xam ne ni la majeure partie élèves yi Touba dañuy. waaw xam nga loolu li ma si wax mooy maire yi xamuñ seen liggéey xamuñ seen rôle ñoom pour ñoom ay faute de dotation faute de concours bon yoo xamante ni du dara ñoom loolu la ñuy xëccoo mais xëccoo wuñ pour liggéeyal askan bi li ñu am si maire bi moo leen ëppal doole li njariñu askan bi c'est dommage ndax ñi fi nekk amuñu xam-xam pour jiite maire yi dañ leen fi teg rek. tamit moo tax que maire yi pour liggéey bi mu war a liggéey si am liggéey bu am solo bi ñuy def ban maire nga gis maanaam mu am ay coopération yoo xamante ni yu taxaw la yu dëgër la pour que mën a jàppale population. mais le maire de Mbacké mi ngi am ay projet ak ay partenaires ah. mais maire de Mbacké lan la def foofu. barki dem rek mi ngi inauguré poste santé bu. mais combien de bis lañ ko jox boobaa léegi nii ak investissement malgré que investissement yi mu def au niveau de Mbacké. c'est-à-dire ñoom li leen di jox le maire de Touba quand même. non le maire de Touba moom daanaka mooy jërul wax sax ndax moom maire la boo xamante ni faluñu ko
dañ ko feetal nii rek pour nomination. mais teewul mi ngi liggéey. li am solo mooy 40 milliards lañ jox maire Touba bi depuis ba nga ko falee ba tey fukki at ak ñaar def na ko. mais dafa waroon def bilan mais zéro. da nga gis ne liggéeyul. mais liggéeyul 40 milliards Touba fu mu war a dugg si biir dëkk bi. waaw mais loolu nag budget buñ ko nattal la mais est-ce que xayma la koppar yooyu la yoroon di ko ci investir. mais li ko la mooy fekkee da la nattal yow yaa war a dem maanaam lijjanti xaalis boobu noonu fi nga koy war a jël Touba am na recette bu mën a génn 40 milliards mais ñi ngi la koy jox war nañu xam fu ñu koy dugal aussi. loolu mooy problème dégg nañ la léegi nga wax ni ci ni ñuy élire le maire de Touba loolu da nga ci am beneen gisin. non aw ma si dara ndax du bëgg-bëgg sëñ bi la lu sëñ bi bëgg rek. non pour ñu wax mooy ak ni nga demee sëñ bi ak yow ni xam nga man sëñ bi sama waajur sama xarit la muy sama sëriñ bi sama baay ku mu tànn kooku d'accord naa si ànd ak moom mais gis nga tamit dafa am loo xamante ni nit bu la tànnee bëgg nga quand même nit bu la tànnee jiital la fenn foo xamante ni yow dañ la fi jiital pour que dañ la tànn mais du sa xam-xam du sa man-man da nga war a gën a góorgóorlu ci liggéeyal sëñ bi baa nga jël sa àll si lépp di ko liggéeyal Macky Sall mi nga xam mooy njiitu réew mi ku ne xam na ni maire bi APR la bokk te bi ñu koy tànnee pour liggéey sëñ bi la woon mais daf ko jaawale ak liggéeyu Macky Sall ndax bi fi Abdoulaye Wade nekkee man ak moom la woon ñun la doon liggéeyal nekk ci Abdoulaye Wade fonds yi ñu ko joxoon yëpp mën naa ko jox man mi lañ ko jox ma yóbbu ko si moom kon jàpp naa ne loolu bu fekkente ni président de la République fu ñëw yow nga sol mbubbu président boobu bàyyi mbubbu xalifa général des mourides bi yaakaar naa résultat bi nga war a am ak dëkk bi ni la war a wóoloo ak ni la war a soppe sax day def loolu moo tax maire nag fu mu taxaw mi ngi wax ne moom amul lu muy xaar ci APR du ndomb ak tànk du député du nangam ainsi waaw mais mënu ko mais mënu ko am ndax marché yi muy am état koy jox aussi waaw oui loolu doy na si moom mais est-ce que mën nañu xaar ci yow su la ko occasion may nga toog ak sëriñ bi nga waxtaan ak moom ci mode élection maire bu Touba mais wax naa ne si ba ay yoon sëriñ bi chaque 2 semaines 3 semaines yu nekk dañ gis a waxtaan ci dëkk bi ndax man dama am yéene pour jàppale ko si dëkk bi te yéene boobu ma am dinaa si bay sama wàll ba nga xamante ni askan yëpp na nga xam ni sëñ bi dinaa ko jàpp si dëkk bi malgré que ma jiite ko ak ma ñàkk ko jiite dinaa jël ay investissement yu bari yoo xam ne dañuy gis balaa yàgg pour que jàppale sëriñ bi ci dëkk Touba maire Touba ndax bëgg nga ko jiite bëgg naa ko doon insha Allah ba ma ko sëñ bi joxe ma yor ko yaa ngi ci dox ci di ci wax ak yooyu wala waaw ba ma ko sëñ bi joxe ma yor ko ndax ki man taalibe laa fi laa dëkk te am naa ci yéene ndax yaa ngi def ay jéego waaw maa ngi jox ay jéego pour jot ci insha Allah dinaa si jot bu neexee yàlla waaw voilà monsieur l'honorable député wala honorable député Serigne Cheikh Abdou Mbacké gis nañ la aussi ci yu bëri ngay yenn sorties yi ngay def ci su laalee Touba wala mu laal kilifa Touba mais dañu gis ne jamono ji am na fi ay événements yu fu mujj yoo xam ne kenn déggu ci sa kàddu te muy événement yoo xamante ni pratiquement lépp ci localité bi la dellusiwaat mën na maa wax le cas Cheikh Gadiaga bi ñu jàppoon bàyyi waat ko jàppaat nañ ko ci ay wax réseaux sociaux lu tax dégguñu sa kàddu non man du ma wax ci affaire boobu baax ndax lan loolu la tax ñu laaj ndax dégguñu la nga wax ci daal xam nga da nga ne ay kilifa mais moom est-ce que kilifa la kan kilifa la ki ngay wax noonu Cheikh Gadiaga waaw mais wax ji laa wax xam nga moom wax ji ci moom la génne mais dafa jëm ci ay kii waaw mais xam nga man dama doon wax ju mel noonu moo ko yóbbu woon kaso c'est une autorité religieuse nekk autorité boo xamante ni askan wi ma tànn may nekk député nekk vice président commission de loi assemblée nationale loi yi ñuy woote di ko contrôler man vice président la kon loi ba dugg assemblée bala ko waa assemblée gi sama loxo lay jaar bu pare kon kooku du ma koo xamante ni damay wax ci affaire mbedd yi wala non c'est-à-dire dafa am yoon boo xamante ni la yoon di doxe bu fekkente ni dañ la tuumaal wala nga wax loo xamante ni diffamation la nit porte la plainte kooku sa diggante ak nit ka la ñaara maanaam mooy nit ka dindi plainte boobu noonu ci bien yi nga xam moom la yoon war a def mu def ko si mais ci affaire personnel lu dul xalifa général des mourides du porte-parole général des mourides képp koo xamante ni tey am nga fi loo war a wax la ma sa war a wax man ko si dinaa ko dox pas ma yëkk sama kàddu nag di wax loo xamante ni mu ngi ci yoon waaw non waxuma si yoon sax xam naa sama question ni moo ko placé kon moo la xaw a kii ndax li tax ma biral laaj boobu mooy dañu demoon ba sax ne sëñ Cheikh Abdou moom dafa mel ni mooy avocat Touba léegi. oui waaw léegi nag coow lu mel noonu bu fi jógee man lu tax sax même au delà de affaire kilifa mais réseaux sociaux yi dérive yooyu ak yooyu. mën nga waaw xam nga man maay avocat Touba loolu moom ku ne xam na ni Touba moom dama ko solaa. yow yaa ko def sa bopp mais askan defaguñ la ko. non en kay askan ñoo ma tànn ndax fi mu toll may wax sax maa ngi tey sax loolu laa war a rencontrer xalifa bi xam naa ni c'est une annoncé une nouvelle di sant Serigne Touba ndax xam nga Serigne Mountakha dama jàngal dama yar yóbbu ma daal moom Saloum mu am ay bëree bëri yoo xamante ni sëñ bi def na ko si man bi may nekk député di dem assemblée nationale bi ma ko yóbbuloo kaamil alxuraan si daaraam bi dama wax mu ni ma boo demee da nga fa nekk sëñ Tuubaa da nga am ndam heure bu ma gisee ndam liy gën di yokk ndam loolu tey moom la askan wi dem ak ñi nga xamante ñooy sargal ñëpp ñoo xamante ni la ñu jiite lu la ñuy dox lu nekk si at bi ñoo ci jël première ren man lañ tànn ma nekk le meilleur député de Sénégal kooku ñu war maa sargal fi nga faat place ci mois bii di ñëw kon kooku ndamul sëñ bi la loolu moo tax sax ma war a rencontrer sëñ bi si tàkkusaan bi pour jox ko médaille boobu noonu jox waa Touba ni
lii nga xamante ni mooy daraja ba ma jox Touba laa ko delloo ndamul Sëñ Touba la te yaakaar naa loolu c'est la première fois mu am histoire yoonu murid. ñoom ñan ñoo lay. sargal mooy am na si ñoo xamante ni mooy maanaam li ñuy wax maanaam sargal ràññee mooy ki gën a ràññeeku ci ay kii bi ñooñu benn association boo xamante ni ONC la boo xamante ni ñoom la ñuy seet ñenn ñu nekk bureau bu nekk. ña fa gën a ràññu ko ñoom la ñuy tànn boole leen benn journée boo xam ne King Fahd Palace lay doon pour que ñu jox leen loolu man leen tànn ren ndax daaw Déthié Fall la woon ren mën nañu ko def kon kooku ndamul Touba la ndamul Sëñ Touba la kon jàpp naa ni bu nee avocat Touba la kooku man jàpp naa ni man maa gën a tuuti si jaami Cheikh Ahmadou Bamba yi fu mu mën di nekk nee naa leen fu may nekk Touba laa fay nekkal lu ma dal tam jóge si Touba neex na ma li may def ensemble sax yëpp Touba moo tax ñu ma ko def du ma nangu ko laal Touba ci loo xamante ni lu noonu la loolu mooy li ma war ndax koo xam sa maam Serigne Touba la taalibi Serigne Touba la fekk woon Serigne Touba maanaam gànnaaru xubaat mais kooku boo melul noonu dañ la koy laaj man lu ma am Serigne Touba ab taalibi la kon jàpp naa ne waruma fu toog fenn ñuy wax lenn loo xamante ni lu ñu noonu la te man damaa jaxasoo ak ñoom xam naa seen jikko ñoom. mais sëñ bi kon loolu moo tax ma taxawaay boobu noonu. mais nag li nga xamante ni moom nga njëkk posé question bi. dafa leer goo xamante ni ndax yow da nga ñëw pour personnalité wax koo xamante ni man pour man bu ma deen Touba avocat Touba la c'est une avocat boo xamante ni ndax Touba ñaar mën a am mooy ni ko bëgg agressé ci loo xamante ni di ko teg loo xamante ni tegoowul wala nga bëgg a yàq deram mais la ma si man yaakaar naa ne tey Touba bu demee tey ba am benn position bi ci Assemblée nationale grâce man te Sëñ Touba laa ko sant. non ci avocat bi ma doon séntu mooy comme li nga wax léegi Cheikh Gadiaga fii la bokk dégg ngeen ko ak nangam xëy na da ngeen a bokkul jëmukaay ci wàllum politique mais comme avocat Touba nga ngay réclamer. moom fu mu bokk ci politique. bon nee na Idriss Seck lay jàppale. loolu man xaw ma ko dama ne ci sa position avocat mais doomu Touba lay jàppe boppam ak nangam coow li Touba la. non moom xam nga yow mais man wax dëgg yàlla xaw ma ko. xaw ma ko mosuma ko gis. mais li am solo rek mooy boole naa ko si njabootu Touba gi ba nga xamante ni lu dal njabootu Touba gi bu ko dalee metti na ma mais licencié que xaw ma ko vraiment li ma si wax daal mooy lu nekk si loxol yoon boo xamante ni mi ngi ci yoon bon na suñu yoon def liggéey. nga jàppe sa bopp avocat nekk biir assemblée di xeex bañ gis la ci ay vidéo ngay rofalante di daanoo ko jóg avocat noonu lañ koy doone. oui avocat boo bëggee lu baax. nga dee moo gën maanaam nga dund ci dëgg. te aussi ku ne xam na ni bu ne Cheikh Abdou Bara Dolly. mais kooku lan moo la boole woon ak moom. bon loolu li ngay wax ni député bu xaw a am yaram boobu bu sol lu weex li. non li ngay wax daaw la woon sa programme. daaw la Abdou Kader Ndiaye. Abdou Kader Ndiaye voilà. lu la boole moom li ma boole moom dafa am benn loi benn article bu nekk ci règlement intérieur Assemblée nationale bu wax ni député bu nekk bu ñu joxee kàddu da ngay wax fukki minute ak juróom wala juróom minute. loolu règlement intérieur moo ko tënk. ñoom ku ne xam na ni ñoom jëf ju ñaaw ji ñuy jëf ak li nga xamante ni maanaam mooy sàcc yi ñu sàcc xaalis réew mi ak li nga xamante ni moom la ñuy bëgg impose askan wi te ñun ñu ne leen yéen bu ngeen ko fa waxee ndax bu ngeen ko waxee askan wi dafay xam loolu dégg loolu gën ñu si bañ règlement intérieur Assemblée nationale may ñu wax 5 minutes ñun du nga fexe 5 minutes Ousmane Sonko dem ci podium bi di wax 5 minutes ñu ni ko doog fi waxee mbiri si la moo ko téye woon foofu man ma jóge siis bi ma nekk dem di fekk Ousmane Sonko ci podium bi pour ni dañuy wax suñu 5 minutes kooku di ma ba max ni ma doo dem foofu noonu loolu moo njëkkoon ne si tool waaw di ma ba max bi ma ba ma xëyee benn 2 ba 3e fois bi may tamit ma xam ne kii ba max gi may ba ma dafa mel ka ni daf ma jéem a jaay ay doole may tamit ma daal di ko song songub suuf am na doole nag waaw mais suuf gi moo gën a maanaam boo songee songub suuf daanaka doole ji feeñ fekk bi nga ko songee suuf laa ko jël xam nga maanaam donga daar la dama jàpp suuf gi rek moom xëcc mu yuuxu waaw yuuxu na ko waaw yuuxu la après boobu ba léegi nag daanaka dégg tuuf xeex maanaam man assemblée maanaam yàlla moo dogal ma man la ñuy waate ndax bu ma ñëwee assemblée certes man maay estaru assemblée maay génn assemblée mais nag assemblée yow la ñuy waate waaye nag yow tamit nee neen dafa mel ni bi nga mbëkkanteeg Mame Boye Diao ba léegi moom sa doole wàññeeku na non dafa yokku dafa yokku nu mu demee noonu ndax xam nga li problème mooy Mame Boye Diao sama xarit la maa ngi koy nuyu à passage ndax ku ne xam na ni man ñu ne leen ay xarit ngeen na aw ma non xam nga man damay combattre c'est un principe man tax man li ma am Sëñ Tuubaa jox na ma Mame Boye Diao du ñu yem mukk ci àddina ndax taalibi Sëñ Tuubaa loolu laa jàpp ne moom la sama taalibi laa jàpp ne moom la léegi li nga xam ne moo si am mooy am na ay problème ak ay sénégalais pas man ndax président de la République 2017 dañoo tojoon ay kër Tobago ci wetu maanaam armée sans rancère yi cité Tobago président recevoir leen jox leen ay boo mooy ay baay yoo xamante daf leen wax ne leen jox ci aéroport bi mu nekk 90 personnes yoo xamante ne depuis booba léegi ni may waxee jot ñu seen terrain ñu ñëw seet si ma am ñoo xam dañu amoon si biir aéroport bi foo xamante ne canal bi dafaa jaar canal mooy fi ndox mi jaar ñoom tam ñu ñàkk seen terrain mu nekk 161 personnes bi mu ñëwee seet si problème bi am tombanteeg may itam problème boobu am naa ko ndax man mi wax ñu nangu na sama ñetti kër maris kër gu nekk 60 millions la ça fait 180 millions ñu nangu ko si man parce que 2017 dama doon combattre pour que régime bi fi nekk bi ñu ko nangoo man ak koo xamante ne dafay liggéey TFM
ñun ñaar lañ joxandoo waat ndax man nangu na sama bas joxaat ma fay nan ma kooku nangoo nan yosam si Tobacco fay nan ko mais bi nga xam président dafa génne ay décret yoo xamante ne dafay wan ne ni léegi fen joxe woon muy 60 hectares yi léegi day jël 40 hectares 30 hectares mu jox ko CDC 10 hectares mu def ko maanaam li nga xam mooy forêt mu rese 20 hectares yooyu noonu nañ ko fayee Tobacco fay suñu classe bi fay si waa canal bi man ma gis ki nga xam moom man lañ joxandoo woon tam nekk TFM di jàppale Macky Sall ñoom ñu joxaat ko ñetti terrain man ñu ne ma damay xas Macky Sall opposition la ba pare kilifa dina la duñ ma joxaat mel na bëgg ko ci réew mi bu ma ko boole problème yooyu yëpp nag comme pencum ndaw réew mi lan am bu ñëwee dinaa ko attaqué wax ko ci kanam ministère bi ak askan yëpp xam ni ñuy jaxa seere suuf si dañ koy caxat-caxatee di ko jox ñoo xamante ni mérité wu nan fay alali jàmbur loolu moom boole moom ba ma ko waxee ministre bi jël na si ay acte président de la République jël na si ay acte jël na si engagement di remercier Serigne Bassirou Abdou Khadre ndax bi mu ko déggee woon na ma ndax comme man doomi Touba laa bu ñu ma tooñee yaakaar naa ne li si am solo mooy képp koo xam ne kilifa nga wala citoyen war ngaa ànd ak man ci naqar bi ndax ñoom bu leen tooñee maa leen di jàppale laaj ma si li nga xam moom la ma yëkkati kii yëpp wax ko li nga xam moom la seen li nga ci dox mais li ma si am solo mooy ma jot si ak ma ñàkk see dot du teema tudd Cheikh Abdou sant Mbacke nekk député nekk taalibe Serigne Touba dëkk si dëkk bi ndax loolu dama ko bàyyi sama ginnaaw kon Mame Boye moom mu ñuy wax affaire boobu noonu féete na côté maa ngi ci leneen mais ñoom version bi ñu génnee sëñ bi dafa wuuteeg déglu nañ religieusement mais wuute naag version bi nga joxee ñoom parce que ñoom après répliqué nañ à travers les réseaux sociaux daal ne forme de chantage nga doon exercer ci Mame Boye Diao mais mu bañ a cédé mooy suuf su nga xam ne ay transaction ngeen waroon seq ci diggante suuf ak ay oto je crois bien ni ñu génne ci bi waaw moom mu ne la du ma fere ci chantage yooyu nga def xam nga yàlla mooy dogal bu ma yàlla naree suturaal wedde xooxaan tekk tooy bokk si kii notification Mame Boye Diao moo ko signé sama terrain bi nu fayee biñ la fayee ni ci conflit bu mujj bi nii wala bi ngeen bi kii li ñu jëloon ci yow bii Mame Boye Diao moo ma ko fayee deuxième terrain bi sama jabar laa ko def muy Bintu Mbacke troisième terrain Mame Boye Diao moo ma ko fayee 3 terrains yi laa am Dakar fay nan ma wala fayu ñu ak ñaata immeuble loolu moom du lu may wax léegi li nga xamante ni maanaam moom laa am mi ngi nii lii lan la chantage amee waaw loolu non lii est-ce que lii moom peut-être xëy na lii du source de com mais dañ ne ci ginnaaw état bi ngeen toppoon xam nga yooyu ay moom mi ko def sax rëcc na ko ndax xam nga ok man damay liggéey man dama dul sukkandiku ci kenn lu ma am Sëñ Tuubaa ma ko may dama ubbi sama entreprise di jënd ay oto di jaay ubbi parking Dakar boo xam ne Barthélémy Dias moom ma ko jox man ak sama grand frère suñu Cheikh terrain boo xam weer wu nekk ñu fay suñu xaalis jël ay doomi Touba yóbbu fa embauché leen di jënd ay oto ñëw di ñu ko jox bu fekkente ni man xam naa ne dafay jënd ay oto bi mu doon war nii audi bi man lañ ko jaayoon 60 millions laa ci fayoon moom mu jëndee ko 85 millions waaw loolu kon li am mooy man bu fekkente ni indi naa ab benn ranch sama ranch bi may daw si ranch 2020 la man maa ngi jaay ranch bi 90 millions laa koy jaayee moom si boppam bu fekkente ni bëgg na ranch bi mais nee naa la ko boo ma joxee lii ma jox la lii. mais sëñ bi yéen am ngeen xaalis de. mais waaw. am na xaalis nañ ñëwaat sax seen patrimoine seen richesse nit ñi jaaxal nit ñi fan ngeen koy jëlee ci diggante bi parce que yow ginnaaw sa frère yaa ngi koy jox askan wi nee nga. waaw 1,3 million. waaw ba pare nga mën a dajale biens yi toll noonu loolu moom jaaxal na nit ñi quoi. waaw mais ñaata immeuble nga am Dakar mais xaar du leen jaaxal mais loolu xaar du leen jaaxal man taalibe la sëñ Tuubaa mais. waaw non sëñ Tuubaa moom xam nga moom mooy borom lépp loolu moom xam nga li tax maanaam yéen ngeen am problème mooy bu ko am na saraan amoon kenn du ko laaj lu am te yaakaar naa ne li nasaraan am taalibe Sëñ Tuubaa ñoo ko war man bu ma sañoon am milliard lu Sëñ Tuubaa bëgg ma def ko. yow est-ce que rombo milliard sëñ bi man daal lu Sëñ Tuubaa bëgg ma def ko xaw ma daal. jërëjëf sëñ Cheikh xam naa loolu dinañ ñëwaat ci sa comme ni ñuy wax. léegi immeuble yi nag waroon nañ koo wax. non xam naa loolu am Dakar. man damaa luyee aw ma dara. immeuble yi mu am Dakar ak oto yi li mu dem ba wax ne day jaay ay oto 60 millions 85 millions. waroon nañoo wax immeuble yi nga xam ne am na ko fi ma dëkk sax dama ko luyee damaa luyee man aw ma dara dara laa moom. sa relation sa sëñ Cheikh Abdou ak le président Macky Sall ay relation personnelle dañu lay dégg léeg-léeg ngay réclamer say amitié ak moom. waaw sama xarit la. mais nan ngeen mën a nekk xaritoo ba pare bokk gisin politique bi mën a yegg ci juyoo gu toll noonu. politique c'est politique. non dama ne xam nga li tax moo xam nga li tax mooy am nañu bokk APR may wax ak yow ñoo xam ne guddi guddi dañ sama kër la ñuy reere ñoo xam APR lañ bokk ay ministre ak ay yooyu non loolu ay man duma mais c'est-à-dire am nañu bokk APR ñoo xam ne sama guddi sama kër la ñuy reere man mii di wax ak yow damay dem seen kër yi li am solo mooy dafa am loo xam ne relation amitié la kooku nit ak nit la am loo xam ne problème politique la politique c'est politique bi politique jeexee relation bu am solo mooy imine moom moo far des ndax nit ki rek mu leen a bañ a bokk maanaam gisin mais du caa ngeen nekk ay noonu Macky Sall bi may xamanteeg moom boobu nekkul président de la République mu di ma fekk sama bureau papa Assemblée nationale
sama papa nekk 8e vice-président de l'Assemblée ku ñuy wax Ami Daba moo nekkoon secrétaire particulier assemblée moom fa daa fekk ma koy dugal sama bureau papa fa la seqoon ay relation Macky Sall toog nañ man ak moom ba tey ñu bokk di lekk si benn taabul sama xarit la mais bokkuñu gis-gis bokkuñu politique li am solo mooy loolu nag du ma toog ba mu nekk président de la république moom si ñi bopp muy réclamer ni man xaritam la di ko wax dans benn salle ñëpp toog ba bi si mujj rek mooy bi ñuy déposé li nga xam mooy rapport sur la inondation bi Moustapha Niasse ak ñoom ñëpp ñu ngi toog bi muy nuyu bàyyi na fi waa APR ak le président groupe parlementaire ñoom ñëpp mu ne leen Cheikh Abdou Bara Dolly bien sama xarit maa ngi koy nuyu en passant man toog nekkul foon te loolu mu wax lu dëggal si moom kon dafa am loo xamante ni nit askan wi xam ni lépp loo xamante ni Macky Sall mi ngi ko dox la réew mi anduma si ak moom première li ñu njëkk jot la mooy bi mu jotee ci réew mi gisin bi mu Abdoulaye Wade gisoon ak moom bi mu yore bokkuñu ndax la mu njëkk a def mooy dafa njëkk a dagg relation ak waa Touba li fi waat tàmbale woon lépp ñu koy wéyal kilifa diine yi nga xamante ni amuñu lu dul ñoom nga xamante ni ñun suñ Touba lañ gëm daf leen njëkk tàmbali toroxal nangu seen i passeport nangu seen i oto mais loolu nag rectifié na ko de sëñ loolu rectifié na ko léegi ah sëñ Touba tëj ci kaso bi jël ay loolu rectifié wu ko ci kaso bi loolu bu fekkente ni am na neexuma na ko gërëm na ko ñaareel bu taxawaayam fekkente ni dem na tey jii ba Abdoulaye Wade mi nga xamante ni tey moo nekkoon baayam nga xamante ni ànd na ma ak Abdoulaye Wade ñu dem seeti yaayam hôpital principal mu ne ko li la Abdoulaye Wade defal sa bàyyi mënu la ko defal da nga yàgg ba am ak moom problème loolu comme démb la si man kon bu fekkente ni Abdoulaye Wade moom moo ko defar tey ba ñëpp xam ko am naa mu ay duo jël doomam tëj ci kaso bi génne ko réew mi mais nag yaakaar naa nit ki nag mais loolu am na yoo xamante ni c'est une politique boo xamante ni bu nit ki amee politique nga féete ak fii am na yoo xamante ni si politique du ngeen mas a ànd ba mukk leen li nga xam moom la ko sëriñ bi wax man maa bi ko sëriñ bi waxee man naa ko njëkk sant ndax bu fekkente ni ñëw na tey Touba ci taxawaayam bu fekkee ñëw na Touba tey yëkkati ay titre français muy Njaareem ak Mbacke xewa jël ko jox ko sëriñ Touba mais kooku mbégte la si ñun mais Abdoulaye Wade li mu defoon 45 kilomètres mu jël ko jox ko sëriñ Sall Abdoulaye Wade Macky Sall àggul foofu mais sëriñ la boo xamante ni sëriñ la bu am solo boo xamante defal na ko sëriñ Touba sëñ Mountakha nee na ko gërëm naa la mais ko sëriñ Touba gërëm ñun dañ lay xalab non ci jamonoy màggal mais loolu mooy li nga xamante ni moo tax mais nag sëñ bi nañ ko génne ci affaire politique sëriñ bi wax ak Macky Sall waxul ko Macky Sall en tant que le président APR c'est le président de la République du Sénégal c'est la différence man li ma sëriñ bi wax surtout que bi ma ko joxee sama masque yi bu ma ko génne si rajo wala télé jamais waaw mais nag bëggoon naa ñu ñëwaat en arrière ci relation Touba ak Macky Sall wax nga ko léegi ca njëlbeen nga amoon na ay réeroo ay jafe-jafe mais nag léegi macha allah tax na léegi waxuma comme li nga wax waxuma sax digganteem ak sëñ Mountakha moom loolu kenn naattableetu ko mais am na yu bëri nag yoo xamante ni Macky rétablir na ko digganteem ak yenn kilifa yi digganteem ak dëkk bi mi ngi ciy jóor loxoom loolu moom non comme li nga wax léegi ñi nga xam ne ñu nangu moon seen i passeport ñi ñu nangu seen i oto ñi ñu nangu nangam boo xoolee yooyu wàññeeku waat na xam nga dafa am loo xamante ni nit mënu ko def ba pare dafa yem loo xam ne dafay des quoi dafay des say rinki ñëwee ku am diggante ak Touba ba léegi fi may wax ak yow ni mu war a jàpp Touba ni mu war a defal Touba ba léegi des na mais li ngay wax ni est-ce que bu ko déggee tey sa diggante ak moom du gën a ñaxas man dama ko fàlle man du tee may dund sama xar la mais du tee may dund moom xam na ko sax yow la nga doon séntu pour mu jàppee ko Touba lu weesu ni mu jàppee Touba titre foncier la suñu Touba moo ko moom benn daf ko war def statut spécial comme ni mu ko duggee woon ak Kaolack ñaareel bi investissement yi ñuy def ci yeneen dëkk yi mu def ko biir Touba ndax Touba ku ni xam na ni boo duggee ci biir dëkk bi lan la fi Macky Sall def ci biir dëkk bi ñu ngi fi bëgg inaugurer hôpital poste non déglu mais dama ne ñu ngi koy bëgg a def mais Ila Touba baa ngi nii mu ñodd ko fii fi mu ne ni bu la neexoon léegi takkusaan balaa timis nga julli wala lampe yi éclairage ci vraiment lampadaire solaire yi Ila Touba bi c'est un investissement bu am solo ñu ngi ko ci gërëm mais Ila Touba bi du ko mbagg la ku fa jaar da ngay fay waaw mais nag bu fekkoon ni tey jii may wax ak yow adduna bi day avancé Macky Sall bi muy def autoroute Ila Touba waaw bu fekkoon xam na ni ñam ko partenté muy waa Chine Isine Banque yóbbu leen pour leen Touba la Touba ñu xam li fiy génn ci ay milliards mën a fay autoroute bi ci même pas 20 ans duñ ko fi def. waaw mais il n'est pas obligé nag il n'était pas obligé. non xam nga Bamba. te mi ngi annoncé na autoroute aussi nag gis nga investissement boo koy def ci réew moo xamante ni mooy fayal boppam investissement bi kooku boo ko defee pour suqali maanaam autoroute yi la mais li am solo mooy koom-koom bi nga xam moo war a génn waat ci Touba pour war a fay autoroute bi màggal géej yenn bisi mais kooku bu ko fi deful fan la koy def te obligatoire mu def ko. xam nga loolu obligation quand même loolu ci obligatoire mu def investissement bi. waaw non dama ne Abdoulaye Wade dafa ko programme ak ni ko Macky defe bokkul Abdoulaye dafa waxoon ni deux fois la doon yoo xam ne di jóge Thiès ñëw ba Touba nekk am ñetti bretelles yoo xamante ne dañuy wër dëkk bi centre ko te kenn du fay loolu Abdoulaye Wade defoon ni woon bu 2012 bi jaaxee dana ko def
kon bu fekkee ñëw na léegi après accéléré procès bi du noonu lu rafetlu loolu leen sapaan mooy lampe yi ngay wax lampadaire yi lampadaire solaire li ñu defal Touba li ñu am kenn mu ko ci mais am na solo mais dañu la waroon laaj lampadaire solaire bu nekk lu mu jar 1 million francs CFA la jar par benn waaw moom lañ ko jaay français xam nga ñoom ñoo ko waroon indi ay kon ñoo ko waroon indi ñu ngi ko doon jaay non bokku ak projet Icon bi dégg nga non village city bi non bokkuñu buñ jaawale ñaari projet xam nga non bokkuñu ba tey déglu bokkuñu de gis nga mooy wax mooy Icon city bi waaw Icon dafa proposé woon li nga xamante ne mooy lampadaire solaire yi nga xam moo war a jëm ci Sénégal yi ñu jox tubaab bi ak taux boo xamante ni taux bu gën a néew la bi ñu jox tubaab bi c'est un appel d'offre la aussi yoo xam tubaab yi leen préféré pour jox ko bokkul ak li nga xam moom ngay wax ci ANER bi laay wax ko ANER bi mooy yii nii waaw dama ni ANER bi laa lay wax moom laa lay wax Icon moo leen proposé woon pour indi ko fi non projet yi bokkuñu non xam nga gis nga projet état la waaw état bi mu indi lancé projet bi Icon daf leen proposition loolu jamono Abdoulaye Wade la booy bi ngay wax noonu projet Icon daf leen proposition France yi daf leen proposition man li ma lay wax ni dafa jaar ensemble ñu laaj ko bërki démb ministre finance ñëw li Abdoulaye Daw li Mohamed Boun Abdallah Dionne waxoon moom laa ko rappelé lampadaire solaire yi mënoon ko am ci moyen de 200 000 francs par lampadaire solaire ñu jaay ñu ko 1 million francs CFA Sénégal ñoo koy fay Touba ci Sénégal la bokk waaw mais ñu ngi dugal 250 millions francs CFA la ñuy dugal chaque ñetti fan yi màggal mais Touba dañu ko delloo yooyu delloo nan ñu ko président Macky Sall ñëw na fi toog xalifa général des mourides ni ko dinaa la defaral maanaam aéroport ana aéroport bi ne ko dinaa defal maanaam pôle boo xamante ne pôle industriel ana pôle bi néew ko dinaa defaral fii 2 fois yoo xam moo nekk deuxième corniche bi mi ngi pour mobile benn lañ ko def benn waa lañ ko def dem naa visite travail ànd nag la vice président groupe parlementaire ànd nag li nga xamante mooy président commission de santé ñëw nañ fii ci mission bi ñoom ba ñëwee la ñuy wax mooy benn va lañ koy def boo xam dafay amee que te président Macky Sall la ma waxoon waaw mais mën naa am li ko waxee am lu ko dab ci biir mu war ko mais waxi Macky Sall ak xalif général des mourides bu ñu ko amee changement dañu war a ñëw ba ci xalif non man jàpp naa ne Macky moom bu ci amee changement dina ko leeral sëñ bi xëy na ñun ñëpp ñu fa yegg mais loolu dina ko leeral dama lay xamal mooy man nii di wax ak yow maa dem ba ci xalifa bi ak ñi ànd ak loolu liggéey bi ñu xam la ni li nga xamante ni mooy corniche deuxième corniche bi benn va lay doon ba am éclairage mais mun ñu ko def 2 fois 2 fois mais est-ce que mën nga def aussi ak suuf si ni ñu ko caxatee ci biir Touba léegi 30 bi ak kii bi boo demee ba ci kaw booru saam ak yooyu parce que 2 fois 2 fois yooyu man ci information mujj yot am na ci foo xam ne boo fa yegsee ci 30 bi dafa mujj bouché mais loolu moo normal kan moo ko war a contrôler kan moo koy caxatee non mais loolu mooy li nga wax léegi ci affaire maire Touba voilà mais bu ko joxee mënu ko liggéey nan lay def mais maire bi yorul foncier bi dama ni maire Touba ba fekkente ni même yurul foncier bi war nañu mën di contrôler ndax loolu koy contrôler sëñ bi dafa am la loi aménagement boo xamante dañ ko voté ñun assemblée nationale loi d'aménagement bépp projet boo xamante projet état la bala ñu ko def étude xam nañ fi muy jaar ba pare fu mu war a jaar bu fekkee ne ay nit ñoo fa dëkk sax dañ leen war dédommager léegi nag ak nouvelle loi bii nga xamante moom def fii ak 30 ans ba 60 ans dañuy programmer planification yi nga xamante ni tey mooy fépp foo xamante ne ay travaux ma nga fa war a am kenn du fa def dara kooku fi mu toll nii may wax yow wat na loi bi assemblée nationale kon jàpp naa ne caxatee boobu ngay wax dana jeex ndax loi bi jàll na assemblée nationale ak le ministre Omar Gueye kon loolu mooy li nga xam moo jaarul li nga xamante ne maanaam mooy yoon yi ndax xalifa général des mourides li mu bëgg ci dëkk bi mooy yoon yi dem moo am assainissement am ay lampe am sécurité askan wi seen xel mën a dal ñu demee ko ñëw am lu ñu joxe àddi loolu sëñ bi bëgg yaakaar naa loolu ñu bëgg nag képp koo ab taalibe nga bëgg-bëgg boobu nag ci nga ko war a jàppale am na fi coow lu fi jaal ba jeex wala boog dalal na kenn déggu la ci mooy centre de redressement yi sëñ Modou Kara yi loolu aussi dégguñu ci Cheikh Abdou le député non dégg nan ma si am boobu ñu fekk pale ñeex min ma si laajee wax naa li sama xalaat xam nga centre yi ku ne xam na ni mu demee sëriñ bi daf doon jël ay nit di leen yar di leen dugal foofu noonu ñu leen fay dugal mais ñett ñoo ci am mooy parents d'élèves am na responsable état am na responsable sëriñ bi am na responsable comme nag mbir mi ngi woon ci loxo yoon la ma ci waxoon mooy li nga xamante ni daal mooy ñi nga xamante ñoom lañ fekk ñuy def loolu ndax sëriñ bi tamit mën na nekk koo xamante ni dafa am yéene ak jëf ju baax mais santaane wu lan fay def sëñ Modou Kara xam naa ko baax ku ne xam na ne tey jii am na yéene am na yërmaane ci askan wi bari na tamit ñoo xam ne bëggoon nañu yàqu moo leen defaraat ci darje sëñ Touba kon ku mel noonu am na loo xamante ne mën nga am sa kër am luy xew ci biir kër yow yóguloo ko ña nga xamante ni tey ñoom la fekk ñu jël responsable yi nga xam ñoom ñoo nekkoon aw ko ñu yëgoon nañ lépp di ko seetaan loolu am na si yoon def li si yoon dogal nag comme ñu ngi si enquête pareegul loolu laa ciy wax ko pour parce que loxo yoon la nekk. troisième mandat Macky Sall bi wala retrouvailles Idriss Seck Macky Sall bi ñëpp ci loolu. waaw loolu li ma si xalaat mooy Macky Sall mënut a am troisième mandat ndax constitution bi moom moo ko bindu à 2016 mu ni nit amul sañ-sañu def ñaari mandat yu tegaloo nul ne peut pas 2 mandats consécutifs loolu français yu leer la moo ko wax
léegi nag li nga xamante ne mooy sax mooy am loo xamante ni mbajam kanam borom moo koy fajal boppam bu ñu ci àggi askan wi taxaw ni ko lii mënoo ko am du ko am. waaw mais bu ko conseil constitutionnel. xam nga parce que loolu ñaari mbir yu bokkul la. xam nga dañ ne bala nga naan naam sax ne fa ndax dañ ne am na ñoo xam dañ ne warul sax mag conseil constitutionnel waruñu xalaat sax naan dañuy valider ak duñu valider ak nangam waxuma la. waaw xam nga li ma lay xamal mooy foofu àggaguñ fa damay faral di wax rek mooy yéen journalistes yi yéen a yàkkam seen àddina. mais gis nga moom Macky Sall xelam xalaatul dëful bay jéem a laaj troisième mandat ndax du ko def te du ko am ci réew mi duñ ko permettre aussi. mooy li nga xamante ni mooy réew mu daanu mooy maanaam Macky Sall bëgg troisième mandat ndax askan wi la mu waxoon Abdoulaye Wade bi muy laaj troisième mandat ni da nga fekk pale dellusi ko moom bu ko waxee fa lañ koy génne moom. kon loo jàppee retrouvailles di Macky Sall ci la nga koy dugal yow ci la nga koy dugal. loolu dil la. waaw dil bu jëm fan. dil bi lan la dil bi mooy comme ma leen waxoon naa ko ci émission yi nee naa leen. ñun bi ñuy jàpp Idrissa Seck Touba xam nga ku ne xam na ni man maa tax Idrissa Seck ñu Touba. ah bon yéen xam ngeen si dara. lu tax loolu. mais man maa indi samay moyen yaa responsable yëpp déglu ma rek Idrissa Seck am na responsable yu dëkk Touba yu ñu xam fii waaw ay ñoom Manel ak ñoom Modou Sall nay leer ak ñooñu ñooñu jënd ay moyen nga ëpp na mais am nañu ay responsable am nañu ay base leen ëpp moyen réew mi am nañu responsable la ñu nekk fii à Touba Idi mas naa gañu Touba waaw mais non loolu mooy changement de mentalité ak kii peut-être Touba moom dañuy voté sauf Macky lañ doon voté xam nga voté nañu peut-être Cheikh Abdoulaye loo xamante sauf Macky lañ doon voté c'était une leadership nit li tax Idrissa Seck déplacé wu Dakar ñëw ba sama kër papa may yendal ko ba ngoon jot duy caaxaan Idrissa Seck xam ne moom toon na du gañe Touba moom xam na loolu. ah bon élection yi ñëwaat nii du ma ànd ak moom te maay gañe Touba Iddi du gañe Touba te bu ma àndul si coalition Iddi du gañe Touba. da nga fay bañ a digge loolu. dama ne lii ma leen wax nii. yéen fii nit ñi majorité bépp nee nañ li tax ngeen dem assemblée c'est grâce à waaw loolu la dama ne moo tax département bi. dama ne mais nit ñi nee nañ bu doon yéen a nekk ci seen liste bopp noonu rek boo xam ne nii il y avait pas Wade. dama ne ku dem assemblée liste moo la fi yóbbu. waaw ñi ngi remercier président Abdoulaye Wade remercier askanu Touba. moom mi tax ngeen gañ. mais Touba si boppam rëcc wuñ ñun li ñu demee assemblée. Touba rëcc wuñu ñun li ñu demee assemblée. li nga xamante ne moom laa lay wax ci affaire Idrissa Seck yéen député opposition bi am na ñoo xam ne ni tey mooy nekk bu élection yi doon tey li nga xamante ne moom laa doon wax mooy la situation bi nga xamante ne ñi ngi dem élection ku ne xam na ni président Pape Diop moo njëkk a débloqué 50 millions francs CFA te si kaw taabal ji ak coalition Idy ñu dem campagne bi ñuy dem suur bi ñuy dem ñun à Thiès ñun ñi ngi defeen réunion bureau président Pape Diop maa nga fa woon Malick Gakou Pape Diop Idrissa Seck ma annoncé fa ne leen bu ngeen demee da ngeen njëkk def annoncé pour que ngeen am na si Karim Wade bu leen yàlla joxee réew mi ñu dem defuñu loolu bi nga xamante ni maanaam Idrissa Seck ñëw na Touba sama papa teral ko par yëkkati ka alxuraan yëkkati jaar jox ko ñaanal ko bi ñuy génn sëñ bi wooma mu ne bu fekkee li muy wax dëgg la si moom dana jot si réew mi malgré que la waxoon du dëgg moo tax jot si beneen bi stopaan mooy bi ne suba la élection président Pape Diop yëkkati waat fukki millions yónnee ñu ko ñu fay si représentant bureau de vote yëpp fay si ay carte ma indi fukki oto yoo xam ne samay oto la man maa ko doon campagne gis ngeen ko génn 30 millions commune bu nekk ma jox la 1 million yëkkati machine wal ak yooyu yëpp la ma sa war dema def ñi ànd ak ay nit yoo xam heure bu mu wàccee man maa leen di jox la ma la war a jox mais loolu nekk leadership boo xamante ni presse bi yëpp maa ko occupé woon ñoom xam nañ sax bi mu duggee si géew bi même waa AP dañoo daw bàyyi ma àll bi ndax gaynde gu ñëw mais du tase bukki si àll bi ci àll bi ñi fi ñàppale APR man maay seen bàyyi si politique ñëpp ah bon ñi fi jàppale APR ci politique man maay seen bàyyi sëñ Modou Mbacke léegi ñëw ni ci fil bi li c'est intéressant man daal li ma wax daal sëñ Modou Mbacke Bara Dolly quand même man daal dama ne ñi fi jàppale APR laa man maay seen bàyyi ci politique parce que bu ma ñëwee ñu daw tudduma kenn nag non boobu dinañ ñëwaat Cheikh peut-être ci kii bi xëy na man bokk na ci sama lañ sax mais dama bëggoon mu dil bi nga ñu leeral gud ba léegi man dil bi leer nag entre Idrissa Seck ak Macky Sall bi lan lañ parce que bu fekkee ne troisième mandat bi moom dil bi daal mooy premier dil bi moom waxoon naa ko préfi moom am na Idrissa Seck dem na opposition am ñu si dem am na ñu ne ñu war a demaat ci opposition bi ñoo xamante ne demaat balaa yàgg ba ngeen ko waxee Gakou ba léegi nag Gakou ngi toog waaw mais xam nga dama ni man dama xam laay wax rek mooy am na ñoo xam ni dañu ñu demaat ci Macky Sall am nañ sañ-sañ comme neex nga dem Macky Sall ndax askan wi nga xam ñoom ñooy tànn di choisir moom moo ñu choisir pour ñu nekk opposition moo choisir Macky Sall pour mu gagner réew mi mais Touba bi ñu dëkk Touba ñun lañ choisir pour ñu nekk ñoom seen au pouvoir ndax Touba ci ñun ñooy seen au pouvoir ndax ñun lañ jox pour ñu gagner élection yu ma fi jaar Macky Sall mosu ko gagner moo xam man ma nekk ci coalition benn première élection yi à 2017 première élection locale yi nga xamal def ak ñu gagné conseil département su coalition PDS moo gagné deuxième bi élection référendum yi ñun ñoo gagné non bi laa wote mairie bi ñu koy wote man maa gagné bulletin blanc laa gagné élection présidentielle ñoo gagné
élection législative bi 2017 ñoo gagné coalition élection yi ñëw 2022 lay doon te ñooy gagné incha allah ndax élection yi Macky Sall parewul pour tëgg élection yi ndax li mu bëgg mooy 2022 ñu def élection locale yi 2024 ñu dàq élection législative yóbbu ko 2024 moom loolu la xalaatam. mais sëñ bi est-ce que yow bu élection amaatee jàpp noo ne nag di nga wéet victoire yi ngay bëgg jël rek ki moo ko yow kese te nga ànd ceeg ay nit. waaw mais xam nga man bu ma nee moo gagné jàpp ne bu campagne ñëwaatee nit ñi danañ la bàyyi. yow kese nga man bu ma nee maa gagné c'est une coalition nit benn nit mënut a gagné mais ñu àndal tax muy wax. mais ki leen tudd mais ñun xam nga tey junni nit mënoon tëgg leen tudd ci. mais ngay joxe exemple ñaar ñetti nit li may xam daal mais toujours ces déclarations yow rek man rek dama ni li ma wax daal mooy lu wér mooy Touba équipe ba ko gagné équipe boobu noonu ñu ngi fi soudé wu ba tey ànd ak ñun loolu koy wax kay amul problème mais loolu mooy li man ji ngay bëgg xam nga mel ni que yow dëkk bi yow man nga invité moo tax ma naan la man bu invité woon kenn dana la man suba ñëpp ku nekk ne man la muy équipe bi ñëpp ñu ñëpp ñoo gañandoo di sant waa marché Ocass voilà ci marché Ocass ba fa ci mën naa ci sëñ bi lakk gi ak ni mu demee ni ñu war a organiser at marché Ocass moom daal sëñ daal nee na mooy député Touba avocat Touba mais dafa am loo xam ne ni ñu la ciy séentoo ak ni ñu ciy taxawee day def waaw mais marché Ocass dafa am ku ñu ko dénk xalifa Sénégal moo dénkaane marché Ocass am ku ñu ko jox ñun bi mu lakk bi amee fekk ma fi woon fekk président Pape Diop bi mu jógee tukki lañ njëkk a def mooy ñëw fii massawu leen bokk ak ñoom yëkkati leen am jox leen ba pare jël ay engagement premier engagement loolu la wax mooy bu ngeen soxlaa comme xam ngeen ni Sénégal ñoo lakk fi ñoom lakk bi si ñoom jóge bu ngeen bëggee ma fay leen ay avocat pour que ñu défendre leen delloo la si àlla loolu laa man proposé nga leen loolu proposé naa leen loolu ñoom luñ ci wax maa ngi tudd leen déglu oui quel que soit le coût pare nga pour jël ko en charge dama ni bu doon fukki avocat dinaa ko jël en charge fay leen ko pour que ñu défendre leen proposition Touba ca kanam bi nag pour réhabiliter marché beeg yooyu waaw mais xam nga Touba ca kanam c'est-à-dire projet la boo xamante ni dafa am lu ko sëñ bi dénk na liggéey loolu ba pare doo ko liggéey leneen maanaam ci assainissement bi problème assainissement bi sëñ bi moo ko jox assainissement bi balaa dugg ci ay marché na nekk assainissement bi jàll ba pare réussir ko pare ba réussir ñu ngi def ay actes yu am solo nag actes yu am solo la sama xaalis mi ngi ci ak samay xalaat ñu ngi jaajëf ki ci kaw mais léeg-léeg dañuy dugg loo xamante ni seen yoon aussi ba ci bi nga xam amoon na barki démb mbaay ci gaar lu ñaaw loolu nga xam image Touba lañ jël yàq ko jël ay nit yoo xamante ne ay xale yu ndaw yoo xam seen papa ñoo leen bandoon wala ñeneen di ko dugal ci réseaux sociaux yi loolu liggéey Touba ci kanam loolu d'accord ma ci loolu yàq dara Touba la te si foofu la jógee du yoon ki ko jiitee kilifa la sëriñ bi moo ko jox jarul Touba kenn waru ko jël di ko tasaar ay réseaux sociaux mais est-ce que aussi nag loolu yàq dara Touba la comme ay réalités yu am la loo xamante ni réalité yooyu am ay réalités yu am dama jàpp mën nañoo pousser peut-être image yi kanam mais bu loolu amee da ngay woo sëriñ bi ñu dem jël xale yi yóbbu fenn woo seenu parents waxtaan ak ñoom mais doo ko jël filmer leen di leen dugal si naan lii mu am Touba. non loolu waa Safina Amath ñi ngi koy def waa Safina Amath ñi ngi koy def ay descente yu bëri loolu liggéey mais dama ñi ko def laa xam nga c'est-à-dire da nga wax maa ngi Touba ci kanam la mu liggéey ak gaar bu ndaw loolu rafetluwuma ko am naa sañ-sañ mais jàppoon loolu ab defar la nag sëñ bi du defar ay gone yoo xam ne nii non dama ne gone yu jànguwut nga fekk leen foofu yow mi nga xamante yaa fay ñëw ba nga fay ñëw turu Touba ci kanam tàgguwul waa Touba ci kanam tàgguwuloo kilifa gi ñëw jël ñooñu parce que réseaux sociaux wane ni lu bon di moo am Touba loolu yàq la laa wax mais sëñu yow yaa ngi nii yow lii nga ñaawlu ko muy image yooyu léegi c'est presque ci loolu ci réseaux sociaux yi la lu même loolu laal doon évoqué léegi kaw Cheikh Adjou ci réseaux sociaux yi la nga bañ ci wax mais xam nga loolu aussi tamit ñoom am nañ droit boobu mais xam nga ba tey dama la wax man la bokkuñu xam nga c'est-à-dire da nga am loo xamante da nga wax personne man réseaux sociaux yi laay wax man yow ci dérive bi ngay wax man foofu laa doy wax quoi maanaam yàq man dama ni man Touba ci kanam laay wax doxalin bi ñu doxalee foofu laay wax réseaux sociaux yi kenn ku nekk am nga sañ-sañu peut-être la dal ci xel wala la nga xam ne moom nga jàpp ne moom nga war a gën nga génn ko mais la ma rafetluwul mooy nit ku liggéey Touba ci kanam yor caméra Touba ci kanam ñu bind Touba ci kanam nga génn benn image ci Touba loolu laa d'accord laa wax am naa sañ-sañ wala ma sañ-sañ même bu dee ay réalité dama ni du mais lii du réalité bu baax mais loolu kenn mu ko inventé lu am la Touba dafa am loo xamante ni Serigne Touba moom Touba image buy jóge Touba bu nekk image bu rafet lay doon ci askan wi ndax lu xas dugg foofu dootu génn jaaw la wax na am nga ci droit loolu moom nangul nañ la ko waa Touba ci kanam peut-être ñi ngi lay dégg wax naa ko xalifa wax naa ko sëriñ bi ñaawlu na ko man waaw lu mu ci wax mais da ko ñaawlu mais santaane wu ko sëñ bi ko jiite ki jiite Touba ci kanam nee naa ko lii rafet mu ne ma li nga ko dégg laa ko dégg ñaawlu naa ko foofu ñaawlu ma naam ndax anduma si te tamit yëgulun ma ko kon jàpp naa du amaat yaakaar naa ko de buñ fekkee daal bëgg nañ Touba ci kanam continuer am na yëf yoo xamante ne bala ñu ko def nañ ci waxtaan gis nañ aussi ñu ñëwaat toujours ci Touba parce que lu intéressé tamit ñiy bàyyi xel émission bi la muy doxalinu maire bi ak yooyu temps yi votal nañ ko budget mi ngi waajaat wax na ci benn vidéo ne nañ ko ñaanal parce que xaar ñu tegaat ko ci kaw bopp moomeelu Touba. moom xam na du faluwaat sax moom xam na ko de. non comme sëñ bee jiite moo baat la kay. sëñ mën na ko dogalaat. xam nga ñaata yoon sëñ bi jox na ko ay baat def na fi mu wan a yem na fa mooy tële na. bon dafa waroon a jël lépp jëppalaat sëñ bi mais kersa moo ko jàpp bu mënta demaat mais ku ne xam na ni moom
maanaam ñun bi ñu dajee ci suñu kuréel yooyu ñuy kuréel maanaam moom maanaam jëmmi mairie Touba moom lañ jox ndaare ci investissement yoo xam ne defu ko. ci jëmmi kuréel yan. mais dañuy waxtaan. fan assemblée. ñun dañuy waxtaan. mairie yi jox ndaare yi maanaam ki jiite mairie ji. ndax manque investissement yoo xam ne manqué na ko si biir dëkk. mais est-ce que du li nga bëgg mairie bi moo tax nag sëñ bi yow. non xam nga soo waxee rek di songu la maire xam nga man du ma bëgg mairie bi ba tax ma wax lu dëkk 40 milliards yi ñu ko jox depuis 2012 ba tey bu fekkoon ni tey jii may wax ak yow. bi fi man 40 milliards rek laay bañ a dégg sëñ bi 40 milliards yi. da koo boole rek. dama boole non loolu ay budget non loolu dama bëgg ñu ñuy déglu tamit ñu am lu ñu la bonne information. Bamba yow maire bi xam naa maire bi sax comme conseiller nga. waaw d'accord nangul naa loolu d'accord mi ngi may dégg mi ngi may fay salaire moom xam mais dama ne. mais li ma lay xamal mooy dama la wax ay réalité gis nga budget moom laa la wax léegi ci budget Sénégal Macky Sall dañ ko dénk réew mi jox. non loolu damay bañ ñu jaawale. budget di nga xam ne moom lañ jox maire bi. depuis ba mu yoree ba tey ñu koy natal. waaw mais loolu mosu ko collecté. comme 4 milliards par exemple. mais loolu kon manque lan la. waaw peut-être loolu leneen la manque compétence la. mën naa am loolu tey bu fekkente ni yow dañ laa jox budget boo xam yow mënuloo ko day de Touba maanaam am xaalis boo xamante ni tey mi ngi ci biir dëkk bi ñu war koo mën a lijjanti pour que mën a am bis fii Touba man bu ma ñëwoon dafa maire bi ñu ci def lañ ci maanaam moo am benn culture boo xam ne man bu ma ñëwoon yor maire bi dinaa génne bis 10 milliards ci maire. waaw loolu sa vision bopp la loolu nangu xam naa fi ma koy jël ñu ngi xaar ba loolu am mais dama ne par exemple mais man xam naa ko voilà loolu am na ay postes yu ne ci biir dëkk bi yoo xamante ne mën nga fa génne 10 milliards def ko ci biir dëkk mais loolu maire identifié na ko fi amoon na un cabinet bu mu ko mettre dara la mënul non fii xoolal fi may wax ak yow nii boo duggee ci mairie bi tey jii waa Touba ci kanam mu defutoon fii taan yi jiitu fukki at ak ñaar foofu day taan beneen di sofaan mooy tey jii xoolal machine wal yi nekk ci biir mairie bi depuis ñetti at a ngi nii ñu gaare fa ci biir machine wal te jigéen ñi war koo jëfandikoo mi ngi ñu gaare ci biir mbaar yi saret yi nii am na fa ñetti nawet ñu ngi ci biir saret yi toll ni mbalit mi te Touba fi ñu toll ni may wax ak yow ay saret baax na fi mais ay oto moo leen gën non Touba mu problème mbalit moom macha allah léegi ni moom il faut que ñu xool nan la ñuy moderniser nan la ñuy xool accompagner mais mënuma concevoir nga jël bit mairie bi yëpp di jël li nga xamante ni tey jii moom nga koy investir te la nga ko investir par doo ko jox ko ñi nga xam ne askan wi yow machine wala ñaata at la ci mairie bi non loolu moom sëñ bi loolu da war koo séddale askan wi ak yeneen ak yeneen non d'accord naa kon mairie bi amul xam-xam amul compétence amul man-man amul bëgg-bëgg pour que génn situation Sénégal yi naka la ko jox 40 milliards moom mairie bi nga ko nattalee Touba ba léegi su may wax ak yow bi nga nekkee maire ba léegi nii di nga ko jox ci bis mën na 40 milliards bii rek ñaata milliards la nga ko jox bi non dañ koy nattal 4 milliards francs CFA mu ni léegi xoolal sama téléphone bëgg nañ am 4 milliards. voilà loolu la quoi mais ñoom dañ koy bëgg di ko wuti mais mosuñu ko am. dama ni gis nga réew. dafa am lu koy yor. mooy budget bu fekkente ne nga wote budget nga am vision ni man soxla naa lii. am ay programme yu dëgër yu tege. ay yoon yooyu jaar ba man koo kii. dafa war a am xam-xam ak man. xam-xam bi am na ba nga xamante ne nga am yoon yoo mën a jaar pour mën a récupérer loolu. mais amul. non loolu laa wax sëñ bi. amul sëñ bi nangul ndax man xam fa laa mën a wax mooy am na fi mais bu fekkente ne ni xëy na culture Touba moo jafe pour nga def collecte boobu loolu. xam nga ñu nangul ko ñi nga xam ne ñoo xam nga d'accord naa culture Touba dafa am nooy doxalee waa Touba. Touba dafa am lu ñuy moom loo xamante sëriñ bi la sëriñ bi dafa am loo xamante ni dafa lu nekk dafa am lu mu leen séddee tey boo duggee marché Ocass nga bëgg leen jaay doole seen àll ñoo fa nekk dafa am nooy naxtaan ak ñoom te la ngay def ñu gis ko mooy tey Touba marché Ocass ba fa nekk yëpp dafa waroon a maanaam benn sécurité boo xamante ni mairie bi moo jël responsable mais di taay borom bitig yi ñoo jël responsable di ko fay dafa am yoo xamante ni nga leen di accompagner pour jàppale leen ndax marché Ocass li muy dugal ci Touba ba léegi gisu ko xoolal ni muy salté non mais kan mooy responsable tey boo demee maanaam ci police bi foofu noonu ci buntu marché Ocass poste police bi mais moom Touba léegi tey jii bu fekkoonte ni tey bu ñu liggéeyee ba wàcc jot guddi gi mairie bi jël maanaam nettoyer daal di pomper arrosé foofu yëpp mais sëñ bi tamit loolu loolu moom d'accord ma ci kii parce que tamit marché Ocass dugaluñ lu toll ni mairie war faa def benn investissement boobu mooy li ma waxoon léegi ci culture Touba ça lu ñu waroon a organiser waat la jële ko non bàyyi ma expliquer yow nag xamoo Martaxa li muy dugal non bàyyi ma expliquer la Martaxa li muy dugal ci kees nguur rek yow Touba waaw centre commercial bi nekk bu par exemple ma la jox rek benn exemple bu nekk marché Ocass lan la warloo mairie bi dara amul lenn lu muy fay mairie bi am sëñ Cheikh Abdou moo fa moom suufam moo fa tabax centre commercial moo fay kii te pourtant mairie mooy jël ay éléments yu koy nettoyer sécurité boobu ngay wax tamit am na ci loo xamante ni dana ci dugal ay moyens malgré que su fa yenn yi amee tamit du seetaan day jóg di def la mu ci war def parce que moom mooy mairie Touba te pourtant la nga xam ne ñoom la ñu waroon a dugal ñoom dugaluñ ko ci du ci collecte kii bi ordures yi du ci côté Touba bu dee problème mu ndox gis nga ko li fi xewoon
benn centre commercial dañuy utiliser ndox mi nu mu leen neexee amuñu leen lu ñu warloo ak ñi nga xam ne ñooy wàllu ndox mi CRC bi ak yeneen kon loolu amul loolu mooy organisation non d'accord naa léegi wax bu ñu solatalee xam-xam banque mais bu ñu fa jaaree ay moyens pour solate ko loolu mooy le problème xam nga c'est man mënu bëgg sax ngay débat ci loo xamante ni Sénégal bi yëpp xam na ni mairie bi amul compétence pour que mën a seere mairie bi non mais compétence amul compétence pour mën a génne ressources yi nekk si biir dëkk bi gis nga marché Ocass bu leen sàgganee collectif d'accord naa ne bu leen sàgganee gis nga marché Ocass mooy pilier numéro 1 pour koom-koomu Touba mooy poumon bi quoi mais kooku yow dafa am nooy naxtaan ak ñoom ñooy wax ak ñoom pour que marché Ocass ñu mën la accompagner te li ñuy def mais jàpp nga laata defu ko laata mi ngi na sànn mais dafa def am bon terme ak ñoom délégué du marché bi ak ñeneen tamit yow ban investissement la fa def non investissement xoolal mbedd yoo xamante ne tey jii maanaam mairie bi tey marché Ocass boo jëlee ko soxna Assou Mbacké diggante boobu noonu fii taxi taxaw ba li wër mairie bi yëpp dañu ko war a def te li def ko assainissement mais depuis maanaam fukki at ak ñaar mooy mairie mënu ko def non loolu moom du compétence bi def ay salaire yooyu dafa am loo xam non loolu quand même tamit yow les moyens limités yow xam nga ne wax nga ko léegi ne mairie fii li ñu am mooy fonds de concours fonds de dotation yi ak nangam loolu mënuñu def ci jéem a sali ay pouvoir quand même fonds de concours ak fonds de dotation luy ñëw di dolli ko ci amu maire la mais lan lañ am Pakistan numéro 1 Pakistan dugal na 2 milliards francs CFA ñu koy def ci mooy yoonu bi ñu koy dégg nga loolu Promoville bokkul c'est-à-dire gis nga Touba li muy am na maire yoo xam amuñu ko ndax dayoo ak li nga xamante ne moom Touba toll Pakistan dañuy dugal 2 milliards Promoville dañu dugal parce que lu ëpp maanaam 700-800 millions dégg nga ko boo jëlee tey jii maanaam may wax ak yow maanaam boo jëlee fonds de dotation fonds de concours ñëw kooku day ñëw directement ci keesu mairie bi lay ñëw ci bitse mu dolli ko si yow li nga xam moom ngay wotee bitse te li nga xam moom la si def mooy ku ne xam na ne avant mois de mars bi seen xaar dama dugg mais doo jël benn programme à marché Ocass depuis fukki at ak ñaar nga yor maire yi nga ne leen marché Ocass yéen fii nga xamante ni maanaam moo jaar bundi ko soxna su Mbàkke ñu tëli bi dinaa ko def benn tëli def maanaam da nga xam pawaas la def assainissement ndax bu tawee kenn du jaar foofu noonu nga continuer def leen mais mairie mooy compétence am sëñ bi dañuy wax mais dafa am yoo xamante si biir dëkk bi yoo xamante ni mairie moo ko mën a def état yenn investissement yu mag yi mën a def mooy comme exemple deuxième corniche bi yi programme Promoville la mais am na yoo xamante ni mairie moo yore compétence mairie moo yore compétence defar tëli bu yàq ci biir dëkk bi yow defaraat ay tëli def assainissement mairie moo yore compétence bi def éclairage public mairie moo yore compétence bi loolu lépp tey mairie bi compétence am xamu ko sax fan la tàmbali ak fu mu ba yàq non xamu ko loolu ànduma ci xam nga lan mooy problème bul nekk di wax ci affaire maire ndax yow mën naa ni sax yow c'est agent maire yi kon jàpp naa non bu nekk di lépp nangul naa bu nekk daal nit di affaire léegi yow waxtu li xam moo soxal askan wi te bañ a yegg affaire maire voilà léegi nangul naa loolu nga wax ñoom ñuy dégg le maire ak peut-être le conseil bu dee ñoom seen agent la loolu ñoom dina leer mais dama lay bëgg ñëwaat mais yow lay ànd buy tukki dégg naa waaw ba tey yàlla baax na xëy na kon sama xam-xam wala sama kii lañ soxla pour loolu nangul naa mais nag sëñ bi dañuy waxtaan spécifiquement ci affaire yow xam nga ne léegi waxaat nga ko fii yow xam nga ne Touba baat moo fi nekk ak sañ-sañ jox wax naa léegi problème mu lamp yi ma fi ñëwee yoonu maire nekku ci kilifaa ko jël di samp fu ko neex ak nam ko neexee am na fi mais yaa ma gën a xam loolu xaw ma ko fii lampadaire yi maire yoru ko non xaw ma non waaw yaa ma gën a xam loolu sëñ bi loolu benn la bàyyil ma wax la tëli yi war ngaa xam ne tëli yi amul benn tëli boo xam ne maire moo ko tracé ay ñu dem ci biir dëkk bi fu ñu war a def sëñ bi baatu sëñ moo fay jiitu nañ def ci tëli loolu xam nga ko aussi ci dëkk bi pour dee affaire marché Ocass bi muy affaire gare routière bii muy affaire ndox bi war ngaa xamante loolu yoonu maire nekku ca dañ loxoom da koo tiim rek waaye dugul loxoom ci biir sëñ bi moo jël dénk ko ñi ko xam ne ñoo sëñ bi dafa dem ba xam ni ñoo ci liggéey donc maire amul ca benn droit de vie ou de mort loolu foofu li tax ma lay wax lu tax ma lay tag mooy sëriñ bi xam na ni maire bi mënut a liggéey moo tax tey jii bu tasaare kenn ku nekk mu dénk la bu fekkee da nga ne ay kilifa ñooy def loolu kilifa yooyu loolu ñuy def war nañ si lëkkaloo ak mairie bi ak préfet ak sous préfet pour que programme boo xamante ni bu mooy war a am ci biir dëkk bi ñu xam fan lay dem ak fu mu pourtant noonu lay demee sax au début nii la loolu lañ teg kanam nit ñi mais dama ne xam nga ci doxalin du demee dama ne xam nga man yow yaa ma wax mais jàpp naa ne réew mu normal dëkk bu normal lu fay dugg ak lu maire ba ma teg affaire lamp yi laa lay lamp yi am nekk at yi seen woon coow bi ñu jotee l'adjoint au maire Ndiaye def na yëguñu tinuñu man dégguma loolu man du ma wax ak ay non loolu am non dama ne non li may wax mooy foofu laa ko teg li ma xam mooy réew mu dëkk bu normal wax ak ay adjoint maire dëkk bu normal laa wax lamp yi bu fekkente ni tey dafa am loo xam investissement état la muy ñëw ci biir dëkk ba kilifa dëkk ba war na ko yëg muy xalif général des mourides ak la porte-parole xalif général des mourides
mairie bi yëg na war na ko yëg ñu def benn kuréel accompagner ñu jéem a xool fi nga xamante mooy fi ñu war a jaar ñu jaar la ko bu fekkente am na leneen loo xamante nag ñu ngi koy def te loolu méngoo wut ak li nga xam mooy lii kon jàpp naa ni maire bi responsable lam la ndax tey mairie bi tey bu fekkente ni investissement état mi ngi ñëw moom la ñuy contacter bu fekkente ni maire bu jaar la bu fekkente contacter waxuñoo moom mooy xamal mooy xam na ni kon moom maire bi li mu yore mëtuwu ko mënu ko non ndax li tax mooy tey xoolal léegi sëñ bi rek li nga xam moom liggéeyu maire la woon tey projet yooyu noonu sëñ bi daf ko jël yëkkati ko jox ko waa Touba ci kanam ni ko yéen a ma ci doy bu Touba ci kanam pare lii ñu yëkkati ko jox ko leneen bu yàggee léegi li maire waroon liggéey mais day mel ni Touba ci kanam mooy maire si booba tey imagine tey askan bi sax maanaam Touba ci kanam buy laaj moom la ñu gën a jox ak li nga xam moom war a fay ay droit yoo xam ne ci maire bi la ndax gis nañ ni maire bi li ñu koy fay si ay droit gisuñu benn yoon boo xamante ni delloo na leen ko. non mais est-ce que fay nañu ay droit nag sëñ bi loolu nag laay bañ a dégg quoi man vraiment man ba ma joxoon exemple boo xam ne nii niche wala recette bu génne ci askan wi. jëm ci mairie bi man dinaa mën a nangu loolu waaye dama gis nga Bamba li ma la mën a jox exemple li ma lay mën a exemple mooy luy jóge ci askan wi la dem ci mairie bi li ma lay mën a jox exemple bari na si benn gis nga bépp oto boo xam yaa ngi dugg ci dëkk bi loolu rek lañ si am taf publication fay nga maire loolu màggal Touba la même bu dul màggal Touba même bu dul màggal Touba ñu ngi taxaw si juuti yi loolu trésor moo koy organisé quand même oto boo xam ne yaa ngi dugg fi mu toll may wax ne da ngay fay juuti non d'accord saret dañuy fay saretu mbaam yi sax dañuy fay maire bi ñëpp dañuy fay kooku nag nan nga mën a amee yow nit koo xamante ni yow saret bi sax da lay fay képp ko fi yor aw bëy da lay fay jaay ko tu ginaar dañuy fay jaay ko tu xar ak nag dañuy fay mais loolu lépp dugg ci mairie bi te nga ne maire bi amul xaalis mais kooku damaa jàpp ne maire bi dana la fi war a fekk la mu jël la fa d'accord bu dee am na ñu nekk ci ligne bi ñu jël ci ñeenti auditeur bu juróom rek ci 88 628 19 02 88 628 19 02 ñu fàttali leen ne tey émission bi Abdoulaye Bamba Sall mi ngi ci ànd ak no xaral bañ gën a lire feuille yi nga xam ne ni jox ngañu ko bañ gën ko opérer bu baax am na kuy yëg lu ñu jël ko rapidement allo salaamaaleykum maaleykum salaam sëñ Cheikh Ba. ku baax ñu ngi ziar. Mame Mor Sarr la Touba. waaw Mame Mor. ñoo ngi leen di ziar Bamba. waaw. di ziar seen invité boobu honorable député sëñ Cheikh. Abdou Bara Dolly. man nag bokkuma ak moom moo far. waaw. man PDS laa bokk moom bokk gis la bokk. waaye benn ngeen rek. mais ñëpp xam nañ ñu ne si dëkk bi. musul xam sama facture courant ñaata la musuma jox dara joxuma dara du ma jóolam. waaw. mais lépp lu xew ci dëkk bi rek ci taxaw te loolu ñëpp muy PDS muy ñu bokk APR muy ñu bokk Benno Bokk Yaakaar ci ñëpp ko koy témoignal ku disponible la kuy taxaw askan bi la te ñoo ngi ko ci ñaax bu baax di ko ci encouragé loolu rek mooy am solo buñ la délégué nga nekk député jóge ci dëkk bu soxlaa da ngay ñëw jàppale leen. d'accord kon nag sëñ bi ñoo ngi lay ñaan di la encouragé ci dynamique boobu nga jël. jërëjëf baax yow waaw merci. waaw bi mbënd mi taxawee gis nañ ñu fi def. màggal Touba man sama bët moo may bi ngay jébal sëñ bi man maa ngi fa woon. ñaareel bi ci inspection bi ngay dem man maa ngi koy gis en direct. voilà jaajëf kon nag da nga lay encouragé. jërëjëf Mamor jaajëf. léegi nag li may wax ci beneen affaire may wax ci maire bu Touba. rapidement Mamor. waaw mooy Bamba loolu muy wax maire bu capable loolu maire bu Touba boo amoon ay compétence doo am ay liggéeykat yoo xam ne chaque fois dañuy dox di ñëw di liggéey si mu gaare ay plus de 20 motos si biir maire pour yàqu Cheikh Abdou wax na fi ay saret yu ñu fa gaare ay machine wala yu ñu fa gaare ak frigoriste bu oto frigo boo xam ne waroon naa jëriñ ak tey yëpp a ngi gaare maire di yàqu loolu lan la ay milliards nga gaare ko ci benn piste muy yàqu loolu dafa ñaaw sax ci biir dëkk bi boo demoon tey Cheikh Ba tey jii boo duggee ci salle bi nga njëkk a jot suuf ay moto nga fay fekk ñu gaare moto yooyu nañ ko jox ay ñuy liggéey ñu dox seen fas yi di ci xëy see wàcc mais dara amul benn vision amul benn avancement amul benn xalaat amuñu compétence. jërëjëf jaajëf Mame Mor Sarr UGTL Touba 88 628 19 02 beneen auditeur tey auditeurs yu du bari ndax sëñ bi dafa am rendez-vous allo am na keneen jali ñu jël ko rapidement salaamaaleykum. waaleykum ku baax ñu ngi ziar. Aliou Seck ndoo nga fi Abdou Khadre Touba Mbissode. Aliou ñu ngi lay ziar Seck. sëñ bi ñu ngi lay gërëm bu baax a baax waaye ñu ne courant bi bëgg nañ ko lool Touba bi jóge juróomi courant moom. Seck waaw. kon ci sëñ Saliou fii. voilà mu nekk Touba Mbissode bëgg nañ courant. courant d'accord Aliou Seck. 88 ay lampe lañ bëgg wala courant spécial. waaw bu mënee woote waat bu fekkee dañoo bëgg ay lampe nga xam ay pile kese la mën naa ko maye ndax loolu man Touba maye naa fukki junni lampe der maye naa ko man mais nag mënu ma am
di xëcc courant bi extension bi quoi extension bi mais bu fekkee ay lampe la yoo xamante ne tey lampe la yoo xamante ne dañoo lakk ñu war leen a defar muy ampoule bi muy lépp équipement bi mais sëñ bi loolu ci lampe yooyu man toujours daf ma intéressé mais niñ koy doublon bi am ci biir dëkk bi est-ce que lampe yi aussi de manière judicieuse mënuñu woon a jël bërëb yi nga xam ne amuñu ay lampe soit ñu yóbbu fa yu bees yi wala buñ sampee yu bees fenn xanaa yi fa nekk sax ñu mën koo génnee. waaw xam nga man dama lay wax tuuti loo xamante ni gëm naa ni man mii di wax ak yow damaa bokk ci li ñuy doxalee mairie bi di ko doxal mu nekk injustice ndax fa ma dëkk ku ne xam nañ tey boo jëlee mairie bi génne ko ci lamp yi tey boo jëlee yoonu Garas Dakar jëm Touba Ndiarème yoonu buy sew amul ay lamp peut-être la nga fa dëkk moo tax boo ñëwee ba si arrêt ba nga dugg jëm noonu am na benn responsable affaire bu fa dëkk yóbbu na fa ay lamp kon jàpp naa ni man mii di wax ak yow fi ma dëkk nga xam ne mooy tëli bi nga xamante ni moo ëpp li muy dem ak dikk ndax fa la autoroute bi génne amul ay lamp kooku maanaam programme dañ ko war di def di jéem a xool ñi nga xamante ni tey mooy quartier yi sancaan yi fi nga xam ne soxla nañu ko nga xam ne du si biir ville bi ñu yóbbu fa lampadaire yi nga xam ne salaire lay dox ci biir ville bi ñu def ay programme yoo xamante ni poto yi dañ fi def ay lampe man bu ñu recensé Touba yëpp ci ay lampadaire yoo xam ay poto yu war a ami lampe bu ko maire mu ci dox mën naa ko def. allo salaamaaleykum. allo salaamaaleykum. waaw ñu ngi lay ziar baax. delloo ziar kooku. Jili Ndiaye Ndiayeen. waaw Jili ñu ngi lay ziar. maa ngi nuyu ñëpp toog ci plateau bi. jërëjëf. mais Touba bu liñ ko sëf. moom yënuwu ko. mais Touba boo xamee li dox ba ci biir. ndigal lay doxee. insiste amu si. rëdd wuñ maire Touba pot lamp wala lu mën di samp dafa jóge ci kër xasee mu jàlle ci ñoom. baat la de. maire général mais maire Touba ñëpp luñ fa teg te ka nga fa teg mooy xel général de Mouride. képp ku attaqué daanaka moom nga attaqué. amul leen la ñuy dox leen luñ fay def loo xam ne diggu ci moom lépp lu fay dox rek ci xel général de Mouride. jaajëf ñoom attaque yi ñuy attaqué yëpp dañoo ñuy wut dem ci ndeyu mbir rek loolu nañ ko bàyyi leen lu fay dox lu sëñ bi doxul amul. moto yooyu sax lakk gaari booy xam ndigal la saret yooyu lakk gaari ndigal la ñoom xam nañ ñoom saret yi ñoom xam nañ la xew xam nañ lakk fa gaari lakk fa gaari ñoom ñu xam nañ ko bu ñu ko waxee xam nañ ko non xamuñu ko de dañ ko wax xam ngeen lekk fa gaari ndax si yéen la jóge ñun ñëpp ngeen lekk fa gaari di bloqué affaire ba mu gaari xam nañ waaw moom la xam ne lépp ndigal rek jaajëf ñu may ñeneen ñi comme ça beneen auditeur ba ñaar ci 88 mais sëñ loolu ji wax man dama ci ànd non man ki dama lay xaar ma fekkente ni ay kilifa ñoo fa gaare tey tàkkusaan dinaa gisante xalifa général des mourides dinaa ko wax ni ko nañ joxe ndigal pour que maanaam mairie bi joxe saret waaw loolu moom lu baax la waaye loolu sax ngeen gis mi am na yeneen yoo xam ne gisu leen ko nee naa la blocage yi moom bari na mais ngir lan niveau yi ba mooy li ma la wax ni Touba di doxee statut particulier bi nga wax dafa ñëw ci lépp tey jii doon na baax comme li nga wax nii comme dañ ne baat bi la sëñ bi la moo fal la maire moo ko def nangam mais dañoo waroon a jël li nga xamante ni mooy doxalin bi jox ko maire mais par exemple yow le maire de Touba yoroo ndoxum Touba yoroo suufu Touba yoroo gare routière yoroo marché Ocass yoroo abattoir yoroo waa maire lan la yor. waaw léegi man dama lay conseiller leen comme yow xaritu maire nga te da ngay liggéey ak moom nekk conseiller man bu ma dénkee sëriñ bi wooyee dénk ma dëkk bi mu yaay maire mooy yilif ñëpp man député la mais maire mooy sama kilifa ndax mooy maanaam moom lañ tànn sëñ bi dénk nga ma lii am na ay nit yoo xam ne ñëw nañ léegi ni lii ñoo ko yor lii ñoo ko yor man dama bëgg liggéey mënutuma ko liggéey kon li nga ma dénkoon damaa bëgg delloo la ko dem wuti leneen. non loolu taxawaayu taalibe ak sëriñ bi sëriñ bi bu fekkente ne xam na ne yow lii nga yor mënuloo ko yor boo ko joxee mu jëlaat. non li ñu ko dénk mi ngi koy yor parce que moom mënu ko mi ngi réeréwut ak sëriñ bi. salaamaaleykum. te loolu moo ci am solo mi ngi rendre compte sëriñ bi li muy def dana ci diisoo sëriñ bi. waaw man maa doon woote léegi mu dagg. yaa doon woote Mbusoobe. waaw ñun courant amuñu lampe amuñu poto amuñu dara. waaw extension ngeen soxla ko. waaw li ñu taxaw ci sañ ci suñu saa yi raamaat. mooy Mbusoobe bi waaw. waaw li ñu ne poto la bari musu taxaw te man 2002 ba léegi maa ngi. waaw mais yoon de Touba Ca Kanam commencé na leen defal seen yoon boobu dafa mel ni yoon bi jógee tali bu bees. waaw wala jaar code syndical. waaw. foofu li ñu poto sax taxaw bi. waaw dama ne Touba Ca Kanam mi ngi koy commencé defar non yoon boobu mi ngi koy defar daal. yoon bi ñu ngi koy defar. non maire kay la ñuy wax maire lañ. waaw non tey moom ñu ngi ci. voilà loolu laa wax dama ne la li indi loolu dina indi leneen xëy na peut-être maire li waaw honorable boo leen ci mënee jàpp xam naa ne extension la ñu soxla. waaw yéen extension ngeen soxla léegi li nga xam moom laa lay conseillé man yéen extension ngeen soxla. waaw ñun courant ay poto lañ. waaw ay poto ngeen soxla léegi nag man léegi la ma ci man mooy ma xam ngeen ñaata ngeen soxla ci ay poto nombre de poto ñu bind ko jox ma ak fi nga xam ne fi ngeen dëkk ma wax ci ak ministre bi ak directeur général ñu jàppale leen ci loolu ngeen am ko. tey kay ñun xam naa ne 40 poto sax boo demee arrangé wu ñu parce que ay poto lañ. waaw mais il faut ngeen bind ko jox ma léegi da ngeen koy bind ngeen bind ko xam nga nooy def da ngeen koy bind xam nga nooy def mu gën a gaaw
da nga koy bind nga laajte këram moom kër honorable boo demee nga joxe ko fa. nga jox ma ko sa numéro téléphone. waaw li nga soxla lépp ngay def. ci photo noonu. incha allah comme maire bee ko war a def ko man dinaa leen ko defal incha allah. wala nga bind ko indi ko fii ci rajo bi nga laajte ma boo ñëwee ma joxal la ko. waaw. ñun moom yow lañu àndal loo mën a nekk bu soobee yàlla ñun ci lañu nekk. jërëjëf sëñ bi gaaw ngaa joxe loxo di yow gaaw ngaa joxe loxo di sëñ bi. jërëjëf 88 628 19 02 mais sëñ bi da nga tàmbali sa campagne xaat nii. mais ñoom Touba da nga waroon ubbi micro trottoir nga ni léegi ku ngeen àndal ba xam man ak maire bi kan mooy gën. boo demee sëñ bi bala ñoo jeexal émission bi am na ñaari laaj yoo xam ne ni c'est intéressant te nit ñi danañ ko soxla mu jëm ci Matar Ba jàll na ci vote budget bi statu Mbàkke bi Matar Ba lu mu leen ci wax yéen statu Mbàkke bi xam nga député yi bari dégg naa leen ñu wax ci mais réellement stade bi situation fi mu toll Mbàkke ñoom xamuñu statu Mbàkke bi waaw man maa ko interpellé ndax maa njëkkoon jël kàddu si ñi nekk ci département bi man ak yeneen ñaar député jigéen peut-être ñoo si wax ci affaire stade bi waaw ndax man stade damaa ñor ndax man dama soxla dama yittuwoo mbirum tàggat yaram te gis naa ni Macky Sall bu mu toogee ci réew mi ba tey am benn investissement bu mu def ci mbirum xale yi amul bi ma ko interpellé la ma wax mooy stade bi tàmbali nañu ko ñi nga xamante ñoom ñoo ko doon def ak ñi nga xam ñoom lañ ko joxoon ndax ku ne xam na ni dafa am attitude ñoom lañ joxoon stade bi ñoom ñoo gañoo marché bi am ku ñu ko jox amuñu tuuti ay affaires yoo ay réew la mais 2021 bi stade dina pare loolu la Matar Ba bu la neexee mën naa ko woo téléphone ci seen kanam def ko mel nii pour mu wax ci rajo bi. waaw ñu am ko bu la neex. loolu leer na bon xam naa ne comme diggante député la ak le ministre aussi bon mais nag dañu yàgg dig ndaw ñi loolu ba pare dañu ñi daal mooy kii dig yoo xam ne duñu ko réalisé mukk daal loolu mooy li nga xamante nit ñi fi ne nii gëmuñ ne waaw gëmuñ ni maanaam Mbàkke dund nii ba toog ci stade boo xam ne ni stade bu xaw nañ koy waxee digne de son nom. nee na naxati leen quoi. loolu moo yàgg nag. waaw mais xam nga nax yi yàgg na mais jàpp naa ne ren moom incha allah stade bi da ngeen ko am incha allah. waaw 2021 allo. sëñ bi monsieur le ministre na nga def. Cheikh Abdou Bara Dolly. ça va. dan ma interpellé ci statu Mbàkke bi ma ne leen bàyyil ma woo ministre bi mu wax kañ la ndax waxoon ne 2021 dañ ko liggéey. dana pare ñu ngi war a defar coffrage d'après information yi ma jox tey ñu ngi war a def coffrage yu turbine yi gradin yi. commandé nañ gazon bi déjà. donc ci biir 2021 bi dinañ ko livrer. merci monsieur le ministre jërëjëf. jërëjëf sëñ bi. exclusivité Benno c'est que député lii lay jëriñ mooy bu fekkente ni maanaam am na ay jaax-jaax ak ñanga man la ma war a def mooy lii def naa ko assemblée kii ku baax la taalib Serigne Sidi bu sa tàll la Matar Ba du waxantu mbooleem ministre Macky Sall yi joxe woon na fi dat nag man dama ni man laa wax de bu ma ko waxee laa ma ne mbooleem ministre Macky Sall yi laa la wax de moom bokk ni si ñi gën nekk sama xarit moom ak Amadou Ba Abdoulaye Daouda Diallo ak Matar Sy ñoom ñoo samay xarit la mais dafa am ñoo xamante ni dañoo bëgg président Macky Sall bëgg réew mi te tam ñu bokk Sëñ Touba ba nga xamante ni duñ ñu wax ndax ñoom bu ñu jógee Touba fii lay ñëw Touba lay ñëw kon jàpp naa ni li mu wax dalal na xelu waa Mbàkke dalal na xelu waa Touba pour que ne commandant Gaston bi ñu ngi ci 2021 dañ ko ubbi incha allah bu ñu ko inauguré xam naa da ngeen ñëw incha allah ci yéen inauguration sëñ bi xam naa ne am na loo xamante ni duñ jàkkaarloo te duñu ko laaj te lu xaw a gênant la aussi mooy sa digganteeg sa mag sëñ Modou Bara loolu du ma ci wax waaw mais c'est vrai que yéen bokk leen gis politique mais loolu du ma si wax jàllal feneen. allo salaamaaleykum loolu jaaxal nit ñi ah. jàllal feneen du ma si wax. gis nañ ne sax boo défendre kenn foofu moom wala bu kii mu tontu ko allo. jàllal feneen du ma wax. allo salaamaaleykum. maaleykum salaam. waaw maa ngi jaar yéen ñëpp di leen nuyu. delloo jaar kooku. man la El Hadj Falilou Ka. El Hadj Falilou Ka. le président des jeunes entrepreneurs du Touba. waaw. ma leen nuyu yow Cheikh ak Bamba ak honorable bi ngeen di invité. ñu lay fay. waaw ñu ngi rafetlu émission bi. mais nag fen rek la honorable da defee tuuti ay erreur ak juum. waaw. moom gis na taxawaayam assemblée nationale ak ñu fa taxawee mais maire bi muy attaqué. di wax ne dañ ko jox ay 40 milliards. te loolu c'est une erreur. sax xam nga dafa am li ñuy wax un budget
xam nga tamit dafa waral dafa jekk boo nekk kilifa léegi di wax da ngay gëstu ba du xam bu baax li nga wax wala fekkee ne yow comprendre un budget da nga woo expert mu expliqué la lu nekk un budget mais moom à chaque fois ba damay gis li wax rek attaqué monsieur le maire ak le maire yi ci ay milliards yi ñu ko jox loolu du ay xaalis loolu du ay milliards un budget c'est des prévisions mu nekkul ne benn xaalis bi ñu koy jox maire yi léegi nag moom loolu fekkee ne il comprend pas ça dafa war a gëstu ba bu comprendre ko mais tamit à chaque fois di attaqué maire ak maire yi si la attaque gratuit dégg loolu moom wax dëgg la. voilà jaajëf El Hadj. waaw li ma ko ci leeral rek moom. xam naa ko bu baax maa ngi koy sant xam nga entrepreneur moom. El Hadj Sall ko xam nga waaw entrepreneur boo bëggee marché ci maire bi il faut nga défendre maire bi mais xam nga ku ne xam na ni woote bi si kenn du ma ko jàngal man assemblée nationale bis bi doxal réew mi ci lay liggéey dama am assistant parlementaire spécial pour économie. gis nga boo gisee ñu ne joxoon Macky Sall 4500 milliards maanaam jox la maanaam c'est-à-dire loo xamante dañ ne la léegi nattal na la ko autorisé nan la ko nit nag léegi da ngay fayu douane fayu impôt def trésor def lii lépp boo ko dajalee moo nekk nangam yow nga ne samay dépense nangam la ñu ne kon léegi li nga xam moom nga ëppale yow ñun autorisé nan la ñun ñi nga xamante ñuy assemblée nationale pour nga dem lebi ko mairie bu ñu ko joxee budget dañu ko conseil du ko autorisé wàlle budget bi nga xamante ni moom la war a doxal bu ko amul mu dem wuti ko fenn emprunté ak ay coopération loolu mooy budget di tamit xaalis bu taxaw la dafa am ay piliers yooyu taxaw pilier numéro 1 pilier numéro 2 sama li ma yaakaar muy 4 milliards wala 2 milliards fii laa ko séentoo bu fekkente ni mënu ma ko am fii damay dem wuti ko feneen pour compléter gap boobu noonu loolu mooy affaire budget te loolu la ñuy liggéey mairie Touba fi mu toll tey jii bu Dakar dee am maanaam 30 à 40 milliards francs CFA ci budget Touba war naa am 10 milliards ci budget ndax ñoom ñaar la ñuy méngoo ci ak koom-koom ci population foofu laay waxee fi mu nekk daf ko war a dépenser c'est-à-dire ñun li ñu soxla mooy vision boo xamante ni bu gën a leer bi mu yor la boo xamante ni tey dañuy xam piliers yi nga xam si lay sukkandiku pour que mën a jël xaalis bi ak piliers yi nga xam mooy investissement bi nga xam ci la ko war a delluwaat ci population pour que ñu xam ni tey Touba ci kanam ñooy defar dispensaires yi ñooy def poste santé yi ñu ne léegi maire yow la nga daanaka liggéeyu Touba ci kanam ak liggéeyu maire dañuy sax jaawale communication maire yi aussi baaxul loolu baaxul bu fekkente ni tey ji da nga am loo xamante ni dañ la wooteel ba année bi jeex defal investissement ndax man bu ma jotee rapport bi nga xam moom la maire def ñu woote bis ba pare ñu yónnee ma ko am na ci benn rubrique boo xamante ni maire bi neen dana jënd ñaari camion certaine manque douce 150 millions francs CFA la koy jënde te camion bu nekk 20 millions lay jar Paris c'est très grave d'accord ñëw na ñaari camion kii non yooyu ñëwagul ci bis bees bi laa la wax yu 2021 pour renforcer yeneen yi fi nekkoon quoi da ci question élage bi jëm ci sa diggante ak sa frère comme ni nga ko waxee ñu gis yow yenn saay boo defee déclaration génn le lendemain bu def déclaration moom it daal di tontu du ma wax si yooyu du ma wax si loolu jàll feneen pourtant c'est intéressant de du ma wax ci loolu jàll feneen léegi sëñ bi beneen phénomène boo xam ne gis nañ ko temps yi mu commencé waat mooy insécurité bi nit station bu ñuy attaqué fii yóbbu xaalis ba gaañ fa ña fa doon kii problème mu sécurité Touba toujours rek ñu wax ko yéen bu ngeen demee assemblée bu ñu waxee ay projets yi ak projection yi ba moomu jeex ñu ñëwaat ci leneen. waaw loolu wax nañ ko assemblée ñun liñ ban mooy Touba soxla na nangam état moo jël responsable ba def xam nga ku ne xam na ne insécurité Touba bi gi nga xamante ni ministre Aly Ngouille Ndiaye ñu ngi koy félicité amoon na ay programme yoo xamante dafa waxoon ne quartier bu nekk ay guy bind kër ñeng ndaamaatu boo jëmee xayra fenn fu nekk dañ fay def ay poste santé yoo xam maanaam poste yoo xamante ni poste police la yoo xam ne dafay yu bees lay doon boole ko li nga xamante ni tey mooy camp bi nga xamante ni mooy camp bi fi nekk ni gendarmerie bi insécurité bi Touba fi mu toll situation bi mooy dañu war a def ay visite proximité ci biir dëkk bi ñu jox maanaam police ak gendarme ay moyens yu doy yoo xam ne guddi gu jot danañu mën di def ay pétrole ci biir dëkk bi c'est dommage loolu amul te amuñuy moyens tey boo demee police gendarme waa pour nga fekk fa oto yu baax yi jafe lay doon bu amee oto amuñu carburant population maanaam ña fa nekk personne ba duyut ndax mënuma concevoir tey 1,5 million personnes fi ñuy nekk li nekk si sécurité Touba yëpp matul 300 aliments ay 400 aliments loolu jaarawul loolu la léegi nag ñun loolu lañu mën mooy wax ci mais état bi moo war a jël ay responsable dem li nga xamante ne mooy population bi nekk Touba ñu protéger leen guddeeg bëccëg ndax loolu la leen sant te moom leen dénk te mu joxal na leen xaalis pour loolu.
voilà loolu am na solo honorable daanaka li ñu cërale woon ci waxtu 7 minutes moo ci des te da nga am rendez-vous boo xam ne nii ala kulli moom danañ la bàyyi nga dem ci ndaxte war a rencontre xalif général yi ñu la fi téye ba benn heure bi loolu moom xalaatuñ ko. am na ñu lay séntu aussi sëñ bi xam naa balaa ngay tàggatoo ci nga jóg sa loxo ci transport élèves yi di kër gi Touba ak Mbacké. kon loolu defoon naa ko xam nga ban bi nga xamante ni mbas mi dugg na wax naa ne leen jàppale naa leen ndax man la ma xam moo nekkoon sama proposition bu ma ci bàyyi woon maanaam 3 mois yi desoon ci mbas mi yëpp man maay fay élèves yi man maa leen di fayal nga xam élève buy dem du too fay mais problème organisation la amoon ndax dañuy woon léegi élèves yi ñëw xamuñu ñaata la ñu doon oto yi leen di sëf tamit mënuñu xam ñaata la mais tey imagine tey nga jël maanaam benn 10 millions francs CFA nga jeg leen ko maanaam lu mat ñaar fukki bus yoo xamante ni maanaam élèves yi dem ak di ñëw chaque jour ñoo leen di yóbbu leen indi woon loolu fekk am na organisation def ko lu yomb la. te yow ba léegi yaa ngi ci pare pour loolu. ah oui maa ngi pare pour jàppale leen ak si yeneen ndax aussi ministre bi tamit pare nañ tamit pour accompagner élèves yi ndax xam nga dafa metti 90% yoo xam ne dañuy jàngee Mbacké Touba la ñuy jóge léegi mënuma concevoir tey ñu ne léegi sëriñ bi nee na bu kenn jàng français ci biir dëkk bi ba pare ñuy am école privée école français ñu ngi école privée français ci biir dëkk bi yoo xam ne dañuy fayu askan bi te li ci grave mooy seen école yooyu li nga xamante ni moom mooy amuñu autorisation li nga xamante ni moo ci am mooy tey ji population bi nga xam ne man sama doom mi ngi fay maa ngi fay 45 000 francs ci école français au niveau de Touba mais tey bu fekkoonte ne école jigéen na fi wala mën na dem di passé dama ko ñëw day dem Mbacké kon jàpp naa ne ñu ci bëree bëri tey ñu ngi ci biir dëkk bi ñoo xamante ni buñ amoon ay écoles yu jigéen tey seeni doom dañ fi mën a jàng bind leen ci école privée yi ñoom nag li nga xam moom lañ proposé woon ministre bi mu ni woon maire yi Mbacké bi waxoon na da ko jox suuf fii ci wetu garage bees bi waxoon dana fa def benn lycée boo demee côté Ndindi mu def benn lycée nga xam ñi dëkk ñooy côté bi yëpp daan dem côté bala na le boo demee yoonu Kayel bi fii nii mu def fa benn yoonu Daaru Rahman bi boo demee yoonu Daaru Musi mu def fa benn bu ko defee maanaam au lieu que ñëpp duñ màbb di jëm Touba ñii di jàngee yoonu côté Daaru Musi ñii di jàngee côté Ndindi ñii di jàngee côté Daaru Rahman ñii di ñëw côté Xayra jëm noonu loolu mooy li nga xam mooy proposition bi nga xamante ne la te ku ne xam ne proposition ministre bi te ku ne xam na ne ministre bi tey seen diggante ak xalifa bi man maa fi doon dox ndax man maa nekkoon sa porte-parole boo xamante ni maanaam moo yore woon relation entre le ministère bi intermédiaire bi ak les xalifa ndax dama bëgg njàngali diine bi aussi muy arabisant yi ñu jàppale leen ndax sëriñ bi loolu mooy yitteel ji gën a rëy ndax xoolal sëriñ Mourtala jëf ju rëy ji mu def fii nii subvention bi ñu koy jox dafa tuuti par rapport rek li nga xam ne lu war dugal ci njàngalem diine boobu noonu aussi tamit ñi nga xam ñoom la ñuy waxi sëñ bi pour que ci mbirum njàngale français bi ak ni mu amee daanaka du dul méngoo ba nga xamante ne il faut que ñoom ñu ñëw toog ak sëñ bi laaj li sëñ bi bëgg ci dëkk bi ñu mën ko see jàppale ci mbirum njàngale mi ndax ku ne xam ne sëriñ bi bëgg na xale yi jàng bu baax. d'accord si pression yenn ci ay communes ci réew mi lu mel ni Dakar ak yooyu yow sa gis-gis ci loolu lan la. li ma ci gis mooy. bu fekkee dañ ko war a supprimer pour intérêt askan la ñu ko def ndax li taxoon ñu def ko mooy politique taxoon ñu def ko. Abdou Diouf moo ko def 1996 pour que xamoon na ni amoon na tey ay problème responsable PS yu fa nekkoon kenn ko dégg mu taggale benn ni la toogal fii nga liggéey. politique moo ko defoon Abdoulaye Wade ñëw na bàyyi ko fi politique mën na koo dindi bu ko politique dee dindi te njariñu askan wi la c'est bon fekkente ne daf koy dindi pour politique mais koo xañ maire yi xanaa doone ko doo gañ conseil département bu fekkee am na doole te aussi man jàpp naa ni waa Dakar mën nañu xeex seen bopp ñun daal fi may xeex mooy Touba gii nan ko jox statut spécial bi Macky Sall waxoon à Kaolack nan ko jox Touba jéem ko dooleel aussi jéem a xool maire bu jàng boo xamante ni am na xam-xam mooy yóbbi li nga doon wax léegi nii maire ji da jiite woo dara di xam nga dama ne statut spécial loolu non statut spécial bu état bi jox maire day tax mu ëpp ay compétence bokkul ak li nga xamante ne maanaam compétence mooy boobaa di defal boppam di ci waaye dama ne bu fekkee ne loolu moo ñëwaat tamit même ni muy doxee maire Touba bi am na yoo xam ne mënu ko waaw non loolu laa la wax parce que léegi nag loolu ba ni muy doxee nii même buñ ko joxee statut bu fekkee ne moom dañoo jël maire rek na ko yaay maire waaye amul lenn lu ko accompagner pour mu nekk maire. ne même buñ ko joxee ñu jéem a sensé maire bi jéem indi keneen koo xamante ni xëy na dana am benn vision ak population bi ñu ànd déggoo. yaa ngi xalal sa bopp ba léegi. xëy na non pas man sax man bu ma simili woon doo ko doon sax du ma ko. conseil départemental candidat nga ba léegi. candidat la waaw. Alaaji ñu jox la nga tëj émission bi. waaw amoon nañ mbégte loolu jàkkaarloo ko sëñ bi doon
mais man dama jàpp ne bu ngeen ma invité da ngeen si boole sax maanaam jafe-jafe mbay mi chinois yi. gerte gi waxtu bi moo ñu ko may discours Macky Sall bi nga xamante ne dafa tàngal ak ceeb yooyu yëpp bon mais dafa am yoo xam ne tamit effectivement intéressé na askan wi mooy gerte gi yooyu mais comme émission bi xatoon na et puis li nga fi wax nag lu intéressé nit ñi la loolu mais xam naa di naan bu yoon jeexul waaw jeex dinañ amaat beneen occasion moo xam ne dina gën a yaatu ñu dajewaat boobaa dinañ mën a évoquer aussi comme yooyu ngay wax ne waajaloon nga ko lu jëm ci wàllum gerte geeg mbay meeg chinois yi ak certainement fekk ñu gën a dugg ci 2021 bi ak projet yi nga xam ne Macky Sall moom la annoncé te jàpp ne bu ko réaliser mën naa am vraiment Sénégal dina jëm kanam. waaw maa ngi leen di sant bu baax di leen gërëm te di rafetlu jotaay bi sama tam la ku ne xam na ne 2021 bi moom rajo bi laa ci njëkk a wax ci local bi kooku yaakaar naa ni sant la aussi di sant aussi Mor Talla mi nga xam mooy seen kilifa di sant mboole mi nga xam ñoo doon déglu di jégalu aussi ñëpp koo xamante ni li ma wax naqar na la te xam ni man Touba rek moo ma ñor Touba ci kanam Touba ci kaw Touba pour tous Touba pour tout c'est vraiment bien pour ça pour mu yàgg tuwér jaajëf honorable député Serigne Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly kon moom lañ doon àndal mbokk yi tey ci seen émission leeral ñu koy sant bu baax di koy gërëm di sant it El Hadj Abdoulaye Bamba Sall mi ñu ci àndaloon Jali Kébé pare woon ci machine yi ak soxna si stagiaire tur wi xamaguma ko ñu leen di sant bu baax di leen gërëm di leen jox dig daje beneen samedi ak beneen invité way leen ànd ak programme bi ci 106.0 ak Senevision.com la crédibilité notre credo. Senevision.com wóor la ñuy tëggoo. Senevision.com kumpa tàggoo nag yéen. kii nag di leen wéy di ñaan ngeen di abonné ci suñu site bi di Senevision.com te bu leen fàttee di bës cloche bi mooy tax mu leen di man di signaler bépp vidéo boo xam ne dugal nañ ko ci site bi ngir ngeen man di topp suñu programme